nun wendan gilwa serer radio onyohur no serer fop dubi seduk serer radio osurki sereti jen. Vous écoutez Serer Radio, la voix de la communauté Serer. You are listening to Serer Radio, the voice of the Serer community. Ndamiyo Serer Radio daman icho hanu naki mamayu na Serer fojetay la jeg na solo no ka hotna no ada facho san Serer ndet yo no binne in refna 3w.sererradio.com pare yo pour nan gilo programme ke in no radio senegambian Serer Radio fena yaranu to ajal no ranun genat am Serer Radio da fi haydu comme tapti do pedem ti do mosli kero long sohra ki eto intir ta sohna wasko safi na fase safi na ada safi manje asat du marak fahing da fi ngang www.sererradio.com te du sekh da ci radio senegambia wi fu inahne wa jang dohe te wajen dohe restez branchés sur Serer Radio. Nous vous offrons un mélange de musique Serer, des interviews exclusives, d'importants débats sur des sujets liés à la religion traditionnelle Serer, l'histoire Serer et la culture. Visitez notre site internet au www.sererradio.com et soyez prêts pour les programmes d'une radio classique sénégambienne, Serer Radio, pour vous éduquer et vous divertir. Stay tuned to Serer Radio, where we provide a mixture of Serer music, exclusive interviews, topical discussions on matters relating to Serer religion, Serer history, and culture. Visit our website at www.sererradio.com and get ready for some classic Senegambian radio programming where we educate and entertain. Serer Radio, the voice of the Serer community. Lingolo hun kominetwa yakari ae njogo inano mtida Salam alaikum njoko nafiyo mangi nuyu mboke yep akopka si safi si mboke safi ni mangi nuyu mboke yep yobok deklo kri Serer Radio yep malat hamsi yuf yanak se ma si hostay ham yene tay nak tay la suny fourth anniversary bi suny ke yanak yudon follow si su suny social media platform mi kom ni Facebook WhatsApp ak yoy nonu lifi nak Twitter ak yoy nonu ngeen xamne tay la suny fourth anniversary bi bi nga xamne lifi nek say bu nga xamne moy suñu ñeneenti at buñu sosé Serer Radio nak yagna touti wante ci ñetti ci radio station ñi nga xamne ñoo nek Sénégambie yu ci gëna est ci la bokk wante ñeneenti atam ñu nga xamne mo ñu ko def bi tay def na lo xamne dal ju bari bari lo xamne dal radio station ñi nga xamne ñoo nek ci Sénégambie ci daya ci Sénégambie radio station ñi nga xamne ñoo nek ci diaspora bi defuñ ko su nekke yena nge fateliku ni nga xamne ni ko ve won suñu defem bi naka len ko yitté sa ni go suñu gaay gamir ci xamne ni naka la Serer Radio taxawé won ci lifem naka ci 2016 general election bi presidential election bi ak bu ñu génné suñu dof joji nonu ku ñow yaaye jame ak loyo Ousseynou Dabo ni nga xamne lifi naka bu nga xamne tumal na len dugal len problème bu indi ak executive permit commission executive committee bi yep problème bu ndugoon xam nga ni Serer Radio fi ñuko ñi ci taxawon ñi ci nekk xuma rek nekk Serer Radio gi ci diaspora bi day kay wax rek wixe naka def lool nonu dañ dem bi sax fofu nonu def ko fofu nonu ñun da ko defoon president 2019 Senegalese presidential election bi ñom DJ mak taxaw si taxaw bu ak yeen sun journalist yi nek dem si nek si Senegal fofu nonu yep si dekk si def gi taxaw si cover bu refet so lifi nak ñetti ak sun ñetti at nak fi ñeneenti at nak mom lañu lifi nak celebrate fini tay Serer Radio fi ñuma am si lambi ma nga xaar yeneen gaay wonte ñuma amagum si lambi moy Alfang Bo mo nek president of Ofok Serer si Gambie fofu nonu ma ko gis si lambi Alfang Bo nga def. Ok, afam dafa am problème for whatever. Demba Sen xam yene Demba Sen jaga na fi man mom ñoo so Serer Radio man ko la lañ jox ñu nuyu wante mbokk yi
kuma amati ci lambi sax le fi naka lañ koy tessa moy doudou diouf doudou diouf yaga na fi mom tam modan ciosa modan president le fi c'est religious show bobu nonou Souleymane donc mom tam ngi gamje fofu non bu mom bu jagul lek de jexal show yam bi bo ci lañu ñoo joon ci gamje fofu non ci banjul ak fagna ma ngi am DJ ma ko te DJ ma xam la gene na dafa am problème fofu nonou sa yeneen gaay yi xamna gi nga xamna ñu ngi suñu yeneen presenté ni ñu join later on wone do bëgg def rek afon na DJ ma dugana DJ ma dogatina do bëgg def rek ma jox gaay yi nga xamna ñom la am ci lifim fi ni ñu ñi wonte mbokay yi Diouf Diouf Makare Ndiaye ak Souleymane donc Diouf Diouf mu ngi ñu wonte mbokay assalamu alaykum wa sere radio ma ngi nuyu auditeur yeb di nuyu itam ba présentateur yi tew tay ci anniversaire bi te di gërëm aussi auditeur yi ñuy top bobu ba légui jëlal tam sir jërëjëf Doudou Diouf ma ngi la nuyu di la fayo tamit fokk na amna Makare Ndiaye ci lambi Makare Ndiaye nanga def ma ngi la nuyu bu baaxa baax assalamu alaykum ene radio tam sir ba ngi lay nuyu di nuyu auditeur yi nga xamni ñu ñuy baye xel Makare Ndiaye na ci Sénégal di nuyu aussi nga xamné ñam ñaan baara ma Makare Ndiaye amna noise bu nekk sa gana fi fulu xom fan la fa nga nekk non wante noise bi bu yéñew fi ni kuy def noise bo fu noise bo bu jégué Makare Ndiaye DJ Mac Alors, oui, alors, je parle de ce que tu as dit. Je parle de noise, je parle de noise, je parle de noise. Ok, on va continuer. Bahna am DJ Mac xoma fa nga nek nonu su nek yow ya nek fa fu afu no amna xale yu ma deg fa fu nonu bëgguma deg ben xale fi ni Serigne Diogui xamba jox la nga Souleymane Souleymane kan moy def noise bobu nonu fu noise bobu joge Souleymane dong waaw no tam fer man ma duga ci legi ya duga ci legi fofu okay fu ba fofu amul noise kagn Okay, ñu ngi la ñuy ñuy wonté mbokay Souleymane dong Gambia from Gambia mom tamit bu yagul la jeex ciyam bi jeex jos paré so ci lañu dëgg am joñ fu nonu mu nga ñuy wonté mbokay Souleymane dong sol waaw assalamu alaykum waaw wa sol yow ñëwal after ma ñëw so wa jërëjëf arfan ñu naala di nuyu tam sira ñom di jëm ak dudu ñepp ñi nekk ci line bi rek wala ci radio bi right now ma ngi na nuyu di li la gëre jerejeuf ko kuma alfam bo moy president of fox serer si gambia fofu nonu demba sen man ko am salam bi demba sen nga def bro demba sen man ko gis salam bi de homal fum fu la momit okay fogna doudou diouf doudou diouf dama bëgg def rek moy bu xit nak nga dixit nak am feri si am si lini si batti sere lan am programme bi aba lan la si suñu mbokk fi suñu mbokk sere yi nga xamni degg ngol fi jappasi doudou diouf doudou diouf okay kon ma am ma def ko ma pass ko Makare Ndiaye ko Makare Ndiaye yang ma degga ok ñi xoma lan mo jox sen lifim bi nañ fa ñu arrangé lool nonu wante lifit naka lañ ko excuse me du ñoo lifin rek boy lifit naka comme ñu ko lan defé rek xama lifit li xoma noise bi fu mo joggé ni kan moy def noise bu bunu ñu ma bëgg jox bobu mbéti man su nekké kene dafa nekk ci yoon bi gënal ci rif ci radio bi ko defé nga lifit fu nonu nga try nga am fu quoi nga defé bu def ci audio su yihit naka sa lañ ci nekké sa noise fofu amé noise
ndax bo xabo bi dafa bo xabi dafa metti wala bas na close ñep ma dugati fu ñëre xam nga dama def rek xama close ni té noos bi da mu ma bëgg jox wax bu metti may ma ma close li ni Okay, DJ Mack li fi naka lañ koy tester bala ma nga twihé naka firéma lo nonu si lu ñow bu ñow waxtané si si programme bi rek si batti serreur ko defé suñu bokki serreur dégg ko jokkel na nga ma la gis jangé join li fi bi dama rek nga press join ni du nga call group bi fi ni da nga dem rek press join DJ Mack no andaye sere radio koy aqida qid acp radio koy ay te adike alone eten depo aqida naxtalera la alone dal ka de barongat megne ka de te de alone eten am pipu yo naqida qid alone ay a fafa di am bago et aussi tam ki alone am bugano am partant mo bi aduna koy den def kamo pa kole tam si dio se alone eten en sap en dafo kel fofé num biné ay xek anone ten refuma nak gambi akhoyel arfang bop ten itam ayon fas poule man fofé kan te def doube djouf ten itam na def maga dina sap fofé kan te def temba sel fa jokel la bas bop te def na man na djoube senegal mi fena na afa non te pou makay ni jay ci baru ko koy waxtani moy lu ke kanu ne xay ten defo programme li no ran ke tax na radio ci bel mi te fasit na xay fatiat ya foko di te serre radio nu baga na ci lo xay indek nu ande dal ci alu ne ten tax radio yu do no ten defo foko gole foko abri foko serre radio senegal bi ya aji da moy ko alu ne xay tam ci la yan election ke mbaf la nu xay alu ne ten def ya jam yi te ke no la afu go ke no xala de ni ke te pou na ten som la jik ka maga serre radio afu anda xata jota alu ne ak jeno xa ala ni ci ki te mek ala ni alu ne ma go war ko la ci ak metay ni ngi ma la papa tam ci ba ta sax covid no sa lay ala ni ke alu ne avec ala ni ke kan ten def election ke mbaf ni de ki ma mek na senegal serre radio ak ci ay mu alu ne region ke mek ni ak jemi ta ba journaliste wa ala avec to da den ji ni ala ya den ci alu ne ke def nek nek ya ko ci ngi ma la papa xaye koy comme fa la yo comme la ala ne ci tam ni tan dox pa ko ci ngi ma la papa tam merci beaucoup jeureujeuf DJ Mack DJ Mack moy moy sino yore proto bi fini ci serre radio fini amna gud preuma djel li fi naka whatsapp call li xam ko balé mail li fi li preuma djel whatsapp call preuma djel whatsapp call waxna gaay ne buñ ma call whatsapp call mo meuna djel whatsapp call am DJ Mack please Doudou Diouf hello Doudou Diouf yang senam bi okay right wa Doudou Diouf bala ma nga dugalal ma ci whatsapp lifim bi ci groupe bi nga waxal ma leti sen ko duma jël whatsapp call waxna len ko ci lifim ci jël ben lifim wa di wax ko jël de pare ma jël ben whatsapp call ba pare waxal ki naka Doudou ki naka jokal la ma ngom tamit mi lifim naka and fa dem ci rek press join pare ma di def wax technical lifim su wax bu wax ba fa def dem rek press join ni ni pour mi call fini su wax ba ngey metti anyway lifim naka lañ koy tessa pour ñu continuer rek du show le fi naka tay la suñu fonte fort anniversaire bi do bëgg def rek moy xam ngeen ci kanam ci fi naka ci fan yi la ñu passé ñu doon def ñu doon wax ne le fi naka dafa am change ci nga xamne mo nekk ci direct bi fi ni ci direct ci bi am ser radio fi ni excuse me ci direct ci bi ser radio man nak suma mandat jeex na su nekk ñu doon follow suñu ser radio what suñu ser radio what's on facebook page bi ak twitter account yi nga gën xamne fu nekk ni moy suma mandat jeex na duma nekk tuma direct af ser radio leti se mo nekk direct of ser radio leti se mo yag na ci ci radio gi fi ni ci bi starté be tay xamna ci kanam mo mo lay xaar ni pour mi dugga su duggé xamna dinañ ko laaj ay question me laaj ko lifi nekk ci mbiri radio bi ban direction la paré pour ñu bur ser radio ak yoy ñun yeb digen ko xam xamna gaay yi ci ñom ni am ay question ci nga xamne paré nekk ko pose man mi amna question yi nga xamne paré nako ko pose ko lifi yeen bi deklu kat yi ñeen lifi nak ngeen japp ci dara so obviously dinañ def lolu suma amé try pour am ko rek duga rek ñu traju sota lol nono wa fi no bëgg def rek ma bëgg laaj té li fi naka fu nekk ni ñi xamné yaag ngeen ci ñun comme ni xoma kanay def noise bu ñu man sen noise bi ñu da mu maray man demba sen yaang silam bi wa
demba sen kon ma ñëkke ci yow lefe naka xam ngeen ne xam ñoom man ma yow ñoo xam nga ne ñoko ñoo ñoo sancer radio gi nga xam ne ñoo mom la ñoo woy sir radio wante luma la bëgga laacc rek yow sir sa passe four years sir fofu ñetti at yele passé ye ban moy ci sa favorite show ak lutax waaw ngok OK tu nekké da nga am da sene OK sa connection bi triangle sotata sa connection bi kon nak ma xol ma xol ma job jël li fi mbé pass musique hé mbé bu nonu question bu nonu to DJ Mac di ko fé did latest am di demba sen try to sort out bi technical problem am bobu DJ Mac yow de question mala laaj wa ba nga ma dégg mané lifi nak yow yow mom yagulo djugo wanté lifi nak ci show ci nga xamné present niñ ko fi ni present def niñ ko ci série radio fi ni émission yépp nga xamné def niñ ko ban moy sa favorite show ban moy sa show bi nga xamné mo la neex mo la sopp dal ak lutax yéré def tam fi bala ñuy dem tam dañ né bu lek moccé alom nako gërëmé choy ndax tay bu diganté bi démé ba ma mëna ñëw def fi dara diganté la ki nga xamné mom moy sama frère Djoké Labango bi ma expliquer wax ma vraiment programme radio bi et tout mané ko amu problème ndax man lima amal importance moy lima xam toutina waye nak bëgg na ko partager ak ñep yalla def vraiment ma commencé ñeu janvier bi ni lay am ak ci radio bi yalla def vraiment ma commencé di fay def ñaari émission moy crime ngalné ak septima mais bo setlo émission bi nga xamné vraiment daf ma marqué ba tay ji ni bokku na ci émission de découverte yi nga xamné dama ko don def manam déplacer wu dem parce que dem waxtana ñom rawatina vraiment bima def yi jé fé nga xamné mom mo nek jonwa ndax dafa am lu bari luma fa dund dafa am luma lu bari luma fa dund en tant que man chercheur en tant que aussi comme de communication. Dama ñeu jëna mo suma fa. Mais dañ né la en communication, boy def ci lieu, bala nga fay dem, war nga def recherche xam lieu bi fan la ak yane façon climat ñom ñu fa nek ak personne de ressources yi nga xamni ñom nga wara dem pour jakkalo ñom fofu. Mais bima ñëwé fofu, sante Yalla bu baax parce que xam nga rek il 17 Ah DJ Mac ci hina ma ngi am connection problème fofu non ñom gaay ya ngi Sénégal DJ Mac ya ma di ko balale ma nak suma ma saxal fam fani dama febar so lefi nak suma saxal yu ñu ngi balal ma ci DJ Mac ya ngi jéx ci lan bi tay hello DJ Mac OK mun DJ Mac lefi nak mun mako am fi xama sé kanati la am kan ma kanati la nek ci lifim bi ko lefé muy jël bi bëgga jël lifi nak ayu fen bi di yu yang salam bi dembassé OK dembassé yang no wax mu nga konté DJ Mac da am na lu di du DJ Mac do bo lu am solo wanté lifi nak dafa am dok bëgga na su DJ Mac ko ñëwé mi déldu waat lu mu do wax nonu di dembassé mu nga konté wala wala dama don wax nek bala may sori damay nuyu ñi nga xamné ñi ngi déglu séré radio tay jéné donko di nuyu tamit wa team bi nga xamne ñom la bok show bi day muy show anniversary série radio wa ci laaj bi ma doon laaj man nak show bi nga xamne moma gëna moy sama favorite show bi ma ñëwé ci radio ba légui moy show bi ñu defoon ak sunu mam saltige biram puy show bo dal man na né moy show bi nga xamne moma gëna neex ci show yi nga xamne def nañ ko fi ci série radio bi mo commencé en 2007 ci ay fan yu bari ndax ben li tubab di authenticité bi nga xamné mo amone ci sunu waxtan kéro donc lolu nek na li nga xamné moma gënon na marqué parce que ci biir waxtan dañu nekkon carrément ci environnement boy set tamit show bobu ndax defo nañ vidéo boy set bokku na ci vidéo yi nga xamné Mm-hmm.
show bobu dal momu gëna marqué def nañu fi yeneen show yo xamné amna solo yu melni ki show bu ñu def ak professeur Issa Lay Thiaw bobu tamit show bo xamné at bari wona enseignement bari wona enseignement trop donc ki ñu def ak professeur Mara Diop maintenant la ñet show yoyu dal momu gëna marqué ci ci xamné nak serreur rek donc ma ngi ñu wax sank jërëjëf Demba Sène loolu am solo waaw maa nga fàttali ko show bi nga wax show boobu noonu lafii nag amul technical problème comme ni tey rek lafii nag ñun technical yooyu duñ si dee jógee ñun duñ si dee yàgg lafii nag mante man daal pour lafii nag bu show boobu nag bu am solo la woon ñu cee lafii nag xam ngeen ne kilifa googu ne génne na àddina am nañ beneen kilifa professeur Issa Lay Thiaw tam génne na àddina man nag amoon nag suñ live show bi nga xamoon defoon nañ ko suñ defi nag recorded fausse recorded show bu ñu defoon nag professeur Issa Lay Thiaw 2015-2016 man boobu moom sama lafi ni te amoon lu xam ne lu bari loo xam ne si mbiru cosaani séeréer lafi nag lañ koy teste wax na ko si si la dëgg ak laaj ko ak mbiri rampa ak ay lafi nag lañ koy de rampa script ak lafi nag ak séeréer calendaire séeréer ak ay lafi nag lañ koy turi sant séeréer ak ay lifi naka lañ koy teesa dëkk séeréer yi nga xam ne dañ ko sampoon tana ko sampoon ak yooyu noonu am na yu bari yoo xam ne waxtaan nañ ko moom si joxe ci programme boobu noonu man daal boobu noonu ba tey moom mooy one of my favorites. Am na yi nga xam ne def nañ ko professeur Sega Saltigue Birampuy moom tamit def yoo xam ne lu am solo la comme lu Demba Sène doon wax Hamadouga Doudou Diouf moo tam laa ne yow xam nga lifi naka Hamad ku pose la ba delloo la question boobu rek bu ñu xam ne moom la ñoo laajte ba pare ba dugalaat Makaira Ndiaye mu doon wax wante xam naa def téléphone nag bi dafa am connexion problème ko fi mu continuer lu am solo lu mu doon wax noonu Doudou Diouf. Di nuyu Demba Sène mi soog a ñëw itam dafoon am dog yaakaar naa man ni ma ko ne Demba Sène lay rejoindre si show bi ma gën a marqué si rajo bi show boobu nag si fekkewuma ko mais ni ma ko di ma tegloo podcast show boobu daf ma frappé de telle sorte que moom laa njëkk a téléchargé garde parce que show boobu ni ko Demba Sène waxee c' est important rajo bi si boppam loolu mooy yoonam wala boobu yoonu mooy yoon yi génn principal objectif am génne li nga xamante ne am na aussi yeneen show yi ak professeur Issa Lay Thiaw aussi show yu neex la show yu am importance show yu ma marqué la yooyu yëpp gàdd naa leen mais Saltigue Birampuy je ne sais pas daf ma frappé parce que dafa xam li mu doon wax itam. Avec une authenticité boo xamante ne c' est rare actuellement nga gis ni ñu yore authenticité foofu étant authenticité boobu si fii di ko nettale moom ni mu koy nettale ak leeraay boobu daal marqué na ma bu baax a baax a baax. Jërëjëf Doudou Diouf jërëjëf lu ma bëgg a def mu nekk ni baala ma Bakary Ndiaye maa ngi am Bakary Ndiaye maa ngi am Arfan Bob ak Souleymane Ndong dinaa ñëw si yéen am naa seen ñu président bi lafi naka lañ koy teel jokkal la ma gëm ak kii Leyti Sène ñu ma try pour connect xam nga lu ma bëgg a def dama leen bëgg a xàng fii ko fi ma try collecte leen baag lafi naka lu ma bëgg a def rek ma bëgg a play live music rek ko fi mi demagum ko fi ma try arrangé suñ technical problème bi ni te gars yeneen gars yi ñu ngi bëgg a dugga wante dañ léegi dugga dañ am ay problème su ma bëgg a def rek ma playé leen musique rek ko defee ma xàngo ma xam ngeen a xàngo fii defee ma ñëw collecte gars yi yëpp ko defee ñu mën leen a am ñu mën leen a dugal si rajo gi dégg ngeen. Anna Maria Diyanosa yeeg ko gën doo sa
mbokk yi yeen ñi nga xamne yeen nga yëngatu ci walu ndjay ak ñënd mané radio bi nga xamne mom moy séré radio nek fi ci Angleterre ubil na leen ay buntam budé entreprise nga yoré da nga am événement kam conférence meeting ngay jaay ay produit lepp lo mëna yor mané séré radio ubil na la ay banxassam mën nga leena contacter ñu defal la publicité ci kalama boko bëggo mo xam français séré poula anglais espagnol ci langue bu ngeen ko bëgg rek ñu defal la publicité mo xam da nga nek modou di exporter wala importer nga bëgg nit ñi xam la yoré sa place té ken xamul fi nga nek ci réew mo mën ta nek fu nit mën na nek ci monde bi mën nga déglu suñu radio par application da ngay dem play store tapé séré radio joko leen ak ki nga xamné mo mo nek tam sir djouf fofu sa Angleterre da ngay def 00 44 20 70 97 38 32 wala nga dem ci WhatsApp bi ak Viber 00 44 74 98 67 93 82 wala nga bind leen ab bataxal da ngay def istjo@serreradio.com jokol ak serre radio ñu defal la publicité bi muccu ay kon mbokk yi serre radio dal moy sen radio moy dab sen banner rew mo meuna nek jokol ak wa serre radio ñu defal la publicité bu muccu ay so paré na ñu ci makere ndjay su gëhé nak mu continue lu non laté non ak alfam bop ak Souleymane Ndong so ñu ñoy def non la ñu def rek mais le ma tout rek yeen nga jëf yeen nga déclou sur radio baal lañu fi dog joyu non xam nga né dañ amone technical problème fu nekk arrangé nañ ko hopefully arrangé nañ ko Mamadou Fall suñu ben nañ collègue bi yag na fi mom tamé mom lañu haar xam mo na le fi nak dafa am ay problème xëñ na su tayu paré rek mëna dugg fu nekk ni ñuma am ci lami moy le fi nak lañ koy téss alfam bop demba sen jokal la bangom doudi diouf layti sen suñu c'est new president bi directeur bi dugasina at finally Makere Ndjay Souleymane Ndong waaw yaay la am ci defini can I def noise bëgguma dégg noise please Mamadou Fall mene ma tudd mom balé kray def ñu lay mëna def lo xaar ma ñu gëné ñi ñep dama ñoo ko gëné Mamadou Fall do mëna mëna jël fi ni Hello Mamadou Fall. Hello Mamadou Fall. Mamadou Fall mo meuna jël fi ni def dama dama nga jone ci normal ci li film bi ci groupe bi dama nga jone link bi ci groupe bi du meuna jël fi. Balale ma ci dog jog joy nonu. Wow anyway jifi nak gaay jifi na amati ne problème ñom. So ni mo bëgg def rek Mamadou Fall mo don try pour am duga wante dafa am duma ko meuna jël fofu nonou nité fum par fum bëgné da duma ko meuna jël na dugg ci li film bu nonou ci groupe ci benen li film bi ci mélé ma tuti ma okay right okay dugal na can I def noise bu nonou dokal ngam ci nek yoola nang gi nek nana géré dé xama xena gi ma géré do di géré nit ñi kuy def noise nana géré par ma ad entertain lol nonou xama géré ko téléphone parce que parasite la dafa melni dafa branché téléphone en tout cas c'est demandé Dio Jokal wala Jokal branché ma de allô allô man branché mon téléphone Leïti Sène Bachirouda Leïti Sène yo la Leïti Sène yama diga hein Leïti Sène yama diga Leïti bi baxo am sir man branché wuma dara man it mang len deg branché wuma dara OK man noise bobu da mo bëgg ray xama jox li fi nak OK baxna OK baxna OK baxna OK kon luma bëgg def rek li fi nak bal lañu dog yu luma don wax non rek Mamadou Fall suñu benen presenté mom don try pour dugas pour call and dafa am li fi nak lañ koy téss technical problème xëñ nañu join ci line ci li film bi Mamadou Fall su nek yañu dëkk mu nga ñëw join ci li film bi ci link ma la jox nonu ci groupe bi ci WhatsApp groupe bu dama joini link bobu nonu lien bobu xama dugal rek Makere Ndjay mi continue lu mu doon wax rek fi ñu continue fi ñu doon waxé Makere Ndjay waaw ba lañu ci dog yu yang am yang doon wax lu am solo ci ñël ben wante dafa am technical problème da mënu lo wala continue mu nga continue Guillemot.
jërëgëñjëf wa Séré Radio tay tam si dañ ñu laaj manam émission yi ñu def yi nga xamné marqué nañu bu baaxa baax yi ñu def bari na trop ndax bo sétlo région bu nekk danaka dem nañ fa fi ba Casamance partout mais émission bi ma gëna marqué mom mo nekk bima def ci Jonwa bobu ndax musuma dem ci île bi dama ko doon dégg di dégg ci presse bi ñuy wax Sangomar Sangomar musuma fa dem ndax akou risque ba ngay dem climat ba ak tudin ba ak aussi personne de ressources ñi nga xamné ñu nga wara dem pour def ak invitation yalla def bimay dem fofu lu musuma dem ci île bi ko don debi jonne war rek vraiment bima ñewé ba jinn nañ ñu dama fi nga wara di jélé gal ma gis geej gi ak ni mu yëngo bon ma xawona ci trop mané gënaaw man vraiment dama ñew rek pour liguey ñewuma pour leneen sama etni momo ko jaral je pense que dama dem ak jamm ñew ak jassam c'est là vraiment déplacé wo dem mais bima ñewé xam nga bo nekké gan da ñew ci dekk da ngay xaar yow ñu yakal la indi la fi ay bosso mais ñom jour ba man bima ñewé ci penci ma fofu lay agni ak ñep bokk ak ñom lek même ñu dekk bi yëpp ko xoñ ba nekk yëpp ñi ñew lek mais ma poser question bi ma len né yeen lan motax ngeen def li ñu né ñun li depuis suñu mami mamati mom lañuy def ci ko ci fer ba ñi xam ni sefa ci duñ nekk di wane ki amna ki amul parce que ko amako amul yëpp fi lañuy lekke señ ci bo def fi lañuy nekk da ngay ñew sax pour nga xam sax ké fa mu dëkk problème lay doon vraiment ma def fa ben émission de découverte ñu mo bokk si émission yi nga xam ni def ma mat de trop benen koy gambi dama tan ci fo émission ben rek nga mëna am jokal DJ ba ben rek nga mëna wax ben rek bu la ci gëna sopala ñu wax bima dëkk fofu gam dama gisé ñom vraiment am nañ ambition bëgg nañu té bo sétlo au fond ni ñu leen wara jappalé deug dafa def je me suis dit que mais attends xana nit ñi comprendre fék bi xé ci tekk da lool la ma bayiss ma yéné na tangu ñu wax mais séré radio mom amna luñ ci jang lu bari mais amna lo xamné aussi tam jëm nañ ko ci touti ci nak té di ñaan yalla nak defa plus amin wa jëri jëf way am DJ Mack xama duggal Souleymane Ndong mu ngi Gambie bu yagul la jéxal show bi Souleymane Madjo thank you very much for joining us xamna ya ngi busy bu ya ngi don ngitigiti fofu nuunu Souleymane Ndong ya ma dégga wa daw sir ba la dégga bu ba mané ko nuyu mbaye mboka yepp rayo tanga ko nga answer question ma laaj xamna yow yag lo ci lifim bonté ya nga obviously xamna deg suñ show yi nga xamné def nañ ko yow ak fofu ci gam ci fi ni ci radio bi fi wala on lo may gam kan lay def noise bobu nonu sa boss la allo noise bobu mo joge xana ci sa side la no ma rek fa nek okay all right okay mo nga continue comme ani ko waye rek comme tremat yi nga xamne ñepp ñu ci line bi ara ak daw man
dans séries radio dans les secret bu baakha ba wa parce que dafa nek suma ada wala ay suma kelifa yo xamne danaka fu nek ni nak jamono bi yalla len yalla yirem ñoo ñi ngeen continuer ni ngeen interview ñoo ñu ñepp ak gene rek mo ci dess ko xamne mo ngeen la beug waye banjuma ak baburi ñepp gañu nañ asumir ba wa programme bu doon da nek na bo xamne I'm very grateful to the program bu doon ci wa jërëjëf Souleymane donc xam nga jox ko orphan bop mo xam nga xamne mo nek président ni ofak sirer ci Gambie fofu non fa na mako abé ci land bi mo tém bi orphan ya ci land bi hello orphan am sir Diouf ndax yang ci land bi tam sir man mang ci land bi mang ba mang gi fi ni Michael Magioff, okay, never mind. Xama dugal li fi nek sen okay waye waxul okay never mind okay sej ba ko jappa okay man ñepp la sej bi jappa sen may gi ñu ngi off man sama ma sof ma ngi profito di wax assalamu alaykum wa rahmatullah yeen ñi nga xamanteni yeen nek ci waaw fu nek sof balale ma sama off mic bi dafa offom ka mu nga xawma na Souleymane Dong balale ma Souleymane Dong Hamad Lihid nak arfang bob yang ci line bi waaw ma ci line bi okay balale ma sama lifi ko ko sama lifi ba offone lifi xama jox la nga nuy wante mbokay off arfang bo moy nek president of fox series ci Gambie fofu nonu xam ngeen ko mum tam am mbakay ra ngay interview won nako fi ni mom mo Souleymane Dong ci Gambie fofu nonu xama jox ko bi nuy wante mbokay mum tam mi duga rek wax ko lu gaaw rek ci production bi nga xamne mum lañ lacte fofu nonu arfang bob assalamu alaykum ñepp ñi nga xamne ñu ngi ci platform bi ma ngi ñew sérére radio présentation ñepp ku nekk sa trop ci li nga xamne mom Okay. Ya kam nga continue yangi okay oh alpha mo genena okay alpha mo nga so gene pare mo nga dugati da nga join ligne bi fimu join the conversation join the call rek mo nga duga xama nak lifi nak ko lu meuna wosi ndjel ben rek xam ngeen ne lifi nak lañ koy tess man wacce na fimu nek duma nek directeur sur radio c'est new directeur bi su nek yena ñu ñoom follow ci lifi bi moy am late sen late sen jagana ci radio gi fini duma bëgg def rek ba jox ko bi nuy wante mbokay mi laccé lifi nak am wax mom tamit lan lañ ci ma favorite show yam for the past couple of years ba pare xamna ni duga am nak suñu nga xamne bëgg na ko laacc yi nga xamne lo xamne lifi nak ci mbiri sir radio fan la ko fan la lan la ci pare pour def pour sir radio dem kanam wa sa nañ duga ci waxtan ci lolu ci ñeël ben jël xamu jox ko mu ñuy wante mbokay lay ci señal ci lain bi wa assalamu alaykum wa rahmatullah yeen mbok yi yeen ñepp ma ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di leen ziar bu baax di leen ndokel di wax ne alhamdulillah rabbil alamin parce que
bëss bu delu sey mom buñ ak waxtane surtout à travers tout le monde ci amna ñu borom la neex kon ñu ngi ci sant bu baax diko gërem question bi aussi comme ni ngeen ko waxé dana profito ñaanal ko xamanteni bu moy tax ci mo xamné anniversaire serial radio bi Angleterre chaque année every year time bi mo bi muy nek bo fat bo setlo 3 years back wala 4 years 3 years back quoi xawmo 4 years back bi nga xamanteni ñu ngi def anniversaire bi ni ci lañ ma wowon tagema suma yaay yu bax joju nga xamanteni artiste la won don way ci lutte traditionnelle manam muy lamb yi mo tombé won itam yalla dogalon ma indi won ko fi Dakar ci sama ciobare ñu hospitaliser ko fi bo far yalla dogal mom dundam dalé bu baaxa baax mbokk chérère yépp fu nit dëkk rek té xamoon ko té doon ko safo di sakku itam nga ñaanal ko wax deug yalla yalla xaré ko am jëna fi tawsi galena mi baax la won bu lolu wéso de manière générale sant yalla danaka comme ni mako mëna waxé rek li ci xew ci ñenti at yépp ci série radio fofu non ci Angleterre li nga xamanteni mom lañ ci liggéey yépp ak yépp série radio présentation ñu leen di sant di leen gërëm di wax né am nañ ci ñom yaakar pour vraiment radio bi doon the number 1 wala bok ci on the top 10 ci radio yi nga xamanteni around the world dañ sant nañ bu baax ñun nak liñ mëna wax rek moy manam lepp lo xamanteni manam jaar na ci radio bi rek ñun doon na lo xamanteni rafet lu ñu ko taxna buñu sañoon mu gëna yok amul ci benn bo xamanteni mom lañ ciblé émission yi liñ ñi def yépp buñu sañoon mu del ci wax namu nañu bu baaxa baaxa baax open mic ku Momadou Fall yi ak yenen sa baña tardé dal pour aussi bëgg gagner temps ñu ngi jaajeufal ñëpp di sant ñëpp DJ Mack li nga xamanteni liggey bu muccu ay bi nga xamanteni mom mu ko don def wax deug yalla ñaan nañ yalla wax deug yalla gën ko améliorer lepp dal lo xamanteni musna jaar ci ses radio rek ñaan nañ yalla inshallah rabbi ñu indi wat ko ko mu jëm kanam dinañ duggal ci wax yoy ñu yeb bari am lay ti sen dinañ duggal ci yoy ñu yeb ci kanam tuti rek on té lu bëgga la ci rek la fi nak yow nga xamne ya nga ci ñun ñon tamit ci show yi nga xamne def nañ ko yeb ban nga mëna wax ne moy sa favorite show dal dañ dugg ci waxtan ci lolou doona jëm ci amna question yi nga xamné paré na la ko laaj ci sañu directeur congratulations by the way congratulations on your new role as new the new director director of programs congratulations dañ dugg di waxtan ci lu ci ñu yépp té lu bëgg la ci rek yow bi nga xamné ya nga ci sur radio fi ni ci jan show yi nga bëgg wax né mo la gëna difin dal digëral dal gëna obvious bi nga waxon non bi nga xamé né ñu ngi doon def ci anniversaire fi moy bu Fatou Gueye gañew nonu mom leti sen waaw jeureujeuf monsieur amna yaakaar ne comme ni mako waxe rek manam amul benn favorite man lepp favorite la ci man lepp favorite la ya def diplomatique li nga xamanteni moy émission yi nga xamanteni mom la DJ Mack di def ak lepp dal mën na wax ne sama favorite la awma ci bu may bëgg wala bo xamanteni xawna ko bëgg wala bu may bañ bëgg na lepp inshallah rabbi time will tell baxna kanam inshallah rabbi dañ len won nelen OK kon nañ dugg ci yenen nañ dugg ci yenen lakke ko nonu amna Momadou Fall yang slam bi Bro Fall Momadou Fall fana man ko gis slam bi de Hello Momadou Fall OK homa lu jotté Momadou Fall li fi nam bi Leyti Sen OK sal li fi mbangi mu gis sab li fi mbangi off Leyti Sen sab mic mbangi off li fi nakal mo bëgg dugg rek Leyti Sen yang slam bi beta yang fa maangi ci line bi ma lay deg bu baax damay offset noise bi motax may offline very good okay now am nga li fi xam nga ne yow fu nek ni yow ya ñew ay nek fu nek director of programs fu nek ni suma question suma jël bi xamna gaay tam yu nek ci line bi xamna ci ñom tam amna question yi nga xamne bëgg nañ la ko laaj comme di ñom DJ Mack ñom Doudou Diouf ak Demba Sen ak gaay yi nek ci line bi fi ni Momadou Fall xamu fu fele man ko gis line bi wonte waxut li fi nek wonte question mëna bëgg laaj te yow fu nek ni
yow ban la nga paré pour def ci séré radio pour certifier nek ci sa mandat bi ni nga xamné yow ya ñew nek ñu directo la nga fa nga paré ñu bu séré radio ci kanam dal ci la nga ko la nga ban initiative nga bëgg def implement dal pour séré radio dem kanam lay ci sen Leyti Hello Leyti Sen OK Xomal ba haya ma dega Tamsi ba dega nga ma wa mané ñëwaatal ci sa dafa amon noise OK baax na question bu ma la doon laacc moy xam nga fu nekk yow ya ñu né ya nekk ñu direct of program fu nekk sur radio man suma mandat jeexna yow la sum nekk yow la sa mandat d'or am elek la sa mandat di d'or luma bëgg xam moy xamna gaay yi nga xamna ñu ngi ci lambitam lañ la am question yi nga xamne bëgg rek da ko laacc konté duma question man la ñi kew duma suma ñëbé ni question man la bëgg laacc moy ban initiative nga try pour implement pour sur radio dem ci kanam ban lan initiative ngay def fu nekk ni pour sur radio ñubuko gën ko ñubuko kanam lay ci sel Thank you so much, Tamsir. I'm not going to ask question about the question. I'm going to ask you the moment où I'm going to ask you the moment où mais li ma bëgg ñëpp xam moy mënu ñoo doon directeur xeyna il faut kenn jitu ndax bu dé mosque maximum parce que kenn tane also everywhere around the world company whatever dana am ko xamanteni mom mo nekk ci bop bi donc loolo waral ko ñu naan lay ci wax directeur mais ñëpp ay directeur la because yeen ñëpp seen xam xam yëpp rafet na ganaw bu lolou wesso nak may wax ne contentement la bëgg jëmele for example ser radio pour mu jëm kanam waxuma la sax Angleterre mais ko xamanteni am nañ yaakaar ne tay ji ni radio bi mu na fa tax mu na difa émettre dal nañ ko jëm bokko na ci li nga xamanteni inshallah rabbi bëgg nañ ko def moy yaatal mu toy manam indi ay programme ay topité programme yo xamanteni dañ ko indi ci radio bi comme quoi que for example every day comme monday sunday bëgg nañu for example 6 times a day wala 3 times wala minimum 2 times a day bëgg nañu radio exemple mo xam from the beginning après mu nekk wala dinañ xam dañ koy arranger but right now bëggatuñu ma radio bi monday ba sunday nañu à chaque fois notre émission légi sen salifi mangi ñëwul clay li xuma da nga wax salifi naka lañ ko da nga use my piece or not or article bu use my piece nité ñu wul clay li nonu xama duggal jokkel nga sama pare na la delu wat lay ti sen nga continue li nga wax nga try arranger sa lol nonu xama duggal jokkel la bangom jokkel la ngom ya nga def jokkel ngom jokkel hello jokkel ngom hello okay jokkel ngom na wa aha ça va bien nous yonté mboké yo paré yo do bëgg na nga lifi nak amna xamna am nga yo ya nga ci ñun ci fi ci sër radio fi ni do bu nga amna xamna amna question mi nga xamne bu nga xol laaj sa ñu direct bi moy lay ti sen fofu ñu bo bala nga def lool dama bëgg nuy yonté mboké yi rek after yo yif nga dal jokkel ngom mangi nuyu ñep di souhaiter radio bi joyeux anniversaire del ñaanal radio bi mu koy dem at amen may ñaanal aussi radio bi dem bo nek télé sa radio serer vraiment bi nek Angleterre taxna diaspora bi xam serer japp fonk serer ci turep na football radio bi ya may djegu ba ya nge ñew dank ya nge nekay dok ya nge dok touti ya may djeg wa ba nga deg fu nek ni wante ya ngi don amna noise xamé mot na ya ci ak na may def ak yedd wax ak yedd deug la sama radio la chaque jour ma koy deg ci mak mo ko nak ma koy gërem ci
suuma duma len bolé di jëmak ba légui mo def ay émission yu rafet formation Michel ak jëmak dégala xamul barul mais di jëmak taxna mo def na publicité ci radio bu ñepp xam radio piam sa mom bu ngeen defa trottoir Sénégal di nga xamni di jëmak na ci un rôle spécial ben rôle ba jëm trop au jour primordial da djije mak jambar dañ ko dey wax fi ni dañ ko dey wax fi mom jambar pire pire bi la mom kay exposer ni si le film fi ah man da fi nak Sénégal wa yangi da touti am jokangum yangi okay jokangum yangi da touti okay djerejef ci djem kanam amin djerejef DJ Makay mom gis nga fassou waxi sa dañ xamna DJ Makay dafa na dañ sof sa mom ci dañ ko wax ga feen dañ ko wax be sonna bes di hin nak mom DJ Makay mom jambar la fi ni ci ligue bi même matouti rek jokal même matouti rek fum nek ni le fi nak djerejef ci lolou non djerejef tambi rek moy paré pour dam ci dañ bëgg continuer le fi duñu wala fi lolou rek pour ñu gëna am lo xamne deugër la xamne deklu kat ñu bëgg xam lo xamne dafa deugër xama jox DJ Makay Ndiaye xamne deugë ga sa nikke mu na tagal ñu ko mo kën tagal la fi be sonna wata xamna ni nga ni ñu ci ñu ci sa dañ sof mané xamali fi nak xam lo nga la nga bëgg laacc sa ñu directeur bi question mi nga xamne bëgg nga ko laacc ci li nga am ci initiative ci nga xamne mom la pré indi sur djum fi Bakary Ndiaye yow journaliste ko jonne Bakary Ndiaye DJ Mag dama jëf tamsir di gërem ñi nek ci panel bi yok jël jëf bo wax sa bax waye mom dafa fekk nga gën ko baal docteur limi lay jikal laaj moy yek nga sé radio bi gis nga programme yi nga xamné mo fi don dox nga xamné radio nak programme mom moy tax partenaire ñew ak programme bi nga xamné bo ko déggé tek ko fi partenaire bu ko déglu dina mëna ñew sukkandé ko ci mëna ñew jappalé la bu baaxa baax ci radio bi ndax loolu yak ci xalaat sama dernière question bi sur yow mo la koy laaj moy docteur nga nek ko ay atta ni nga jëppal ko ci nga xamné mo nek mo nek like chain ndax da nga dem xati wala da nga dem dox ko lengue bi mo ni mission leti sem waaw jere jëf de gëna waye comme li ma wax ak ma invité yow sen télé ma invité dama la d'abord bala dara ma ngi talal ñepp loxo ay régime ko kanam pour ben askan lolu kuy défé ni yépp wala ko té ben xéna lu yomb trop la yaakaarna da nga ko xalat ko dama radio anglais la dem dama koy bay ci bay radio anglais la dem ni non so lima bëgg wax rek moy ñun amna ay émission yu ñu le ci sen sel film bi ñu yaangi fofu ngi noisy de jokel ngom muter sel film bi sa audio bi te mu ngi ñew fi ni mute ko le ci sen mu nga continuer pour fateli ñi nga xamanteni ño nek ci line bi manam Skype WhatsApp xawna am tout différence Skype bu la nexé dene dem nga ko kenen di wax bu la nexé nga ki nga mute li nga xamanteni moy sa microphone bu ko defé doto joxé benn noise ci groupe bi exactly voilà bu ko defé deg dina gëna lèr légui pour revenir ci li nga xamanteni mom la di dije mak amna yakar ne serre radio bam taxawé ba légui ak serre resource center ñu ngi liggéey bu muccu ayb ñu ci jaajeufal tamsir diko wax encore né un grand merci wax deug yalla mu créé li ni mu doon lo xamanteni manam comme niñ ko waxé rek légui nak comme niñ ko waxé ñun fasiyene nañu inshallah rabbi very quickly we are missing time ba ñi nga xamanteni ñom ñoy population Sénégambia ñu content population Sénégambia di ci gis sen bok waye ñun bëgg nañu diaspora bi sax fepp fo xamanteni sérieur nek na fa tay ji ni nga dem bu am mbékté ci li nga xamanteni mom lañuy def lolu naka lañ ko programmer bëgg nañu inshallah
di def ay émission yu bare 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 émission yi tam yu am ndari yo xamanteni vraiment dana mëna génné culture bi dana mëna génné lepp lo xamanteni manam mom la série ci la série yi nek comme niñ ko mëna waxé. Ok, Hamadougal Djoudi Diouf bala malé ci sen baxna di sem li nga wax di nga am ay programme alarba am ay programme alkhamis am ay programme aljuma ku ne xam na ne programme manam diiné dana fam. Ok, baxna amul lan lo xamanteni manam tay dinañ ko ci dakh baxna be may ma tu lay ci sen bala may ma tu lay ci sen ci munti doon lay ci sen ñari xet yépp ci nek dinañ am ko defal émission yoy non. Ok, tam mu ngi yéré paré pour dem lay ci sen tam nga dem may ma touti rek lay ci sen tam mu ngi paré pour dem may ma touti ma dougal Doudou Diouf yang ci line bi la Doudou Diouf. Ok, Demba Sen yang ci line bi Demba Sen. C'est ça audio bi yang ko mute yang mute sa lifim bi okay xawma la dengal mo do wax de ci sa yang do nek li wax wante lifé nak lañ ko tessa demba sen yang mute sa lifim bi Doudou Diouf yang salam bi okay minimal lifé fu nek ni anyway lifé nak xama difine rek ma wax len lifé nak série radio mom obviously yagna ñëw lifé tam ak fu nek tam ngey dem won awasu rek la duñ fu meune nek lifé yagantu wonté lu tax ñu do taxawon ñu gën ko fit ko leti sen dapel ni tam sir mom mo déssé ci laaj bi la mel tam sir mom déssé ci laaj bi légui en attendant mom mu connecté wu parce que démat na di profito rek ci fat bu ñu melen tay la 4e anniversaire. OK, mangi fi betay mangi ni di len lefin nak sama gay ki la don lefin lay ci set ñu wala question bobu nga xamne mom la di jëm ak poser. OK, anyway tambi fum nek mu ngey dem monté mo bugal lefin rek xama lefin nak lañ koy tess lay ci sen ki demba sen yang salam bi balam la tecc mu ngi mutual lefin o Doudou Diouf. OK, mënuma leena am demba sen Doudou Diouf ken si yena salam bi. OK, nek mënuma la am luma lifin duma don wax nonu rek si lifin balle ma si lifin bi xamna gañu degu mo tax ma repeater ko demba sen. OK, finally yo da nga am lifin nak yo mayo ma. OK, right, ha ma laaj la kon man mayo ñu ses lifin bi sir radio amone bu nga xamne ma ngi non wax ñu non waxtan ci souf yagal tuuti amone yi xamne le saxalat mu ci define bu nga di xit nak am question mi nga xamne bu nga ko laaj leyti sen sen new president sen new director bi pour mi leralal ci dara lo xamne sox ci dafa soyu lo won mu nga ko laaj leyti sen nga bu nga tuntu go gaaw ko xema pare pour tech show bi de demba sen. Demba Demba aussi da prof Demba feñul Doudou Diouf mo nek ci line bi bro tafsir Doudou Diouf wala bro tafsir lay ti mang lay nuyu ah demba sen dugana donc il ndokal ti dul nan Doudou Diouf wa bro tafsir lay ti mang lay nuyu le féliciter ci sa position merci yeen nak may deg bu baax ñu la deg bang la deg bu baax continue wa man mang lay deg demba sen jeureujeuf mang lay deg mang lay nuyu lanko diko sar diko ñaanal tamit yeen biñu ko yeen ni mu nek lo xamne lu I mean demba sen conti la tie sa question bi la tie sa question amul time very def ko la tie sa question bi please ko fe demba sen leti sen nga am sa ko lu gaaw dama gis radio bi li nga xamne mom mo nekkon problème moy li mu nek online radio lolu ben jafé lo ndax ñu bari xam waye internet condition yi nga xamne mom lañu am fi ni Sénégal wala Afrika sax ñu bari duñu mëna demba sen tuhi nambi dem la duñu ci mëna jot légui continue demba continue dem pexé nga mëna jël
malgré les conditions radio du système RCN. Bobo moy sama laaj bu jekk bi benen laaj bi moy ben question nga ko mëna amuñ tam ñu bëra dem fa dama dem ba wacc ci yoon bi mo wolo lu dëgeural identité communauté bi nga xamni ñom ñoko mom tay dañu ne sérieux radio tax yow yaangi xalaat fagg yenn émission yi nga xamne manam da fay effrité li nga xamne moy identité sérieux parce que yena say man nga dugg ci ay show yo xamne da fay développer des concepts, voilà, de faire développer les idées, c'est contraire à l'idéologie serrée. Donc, je donne la chance de dire, il y a un petit bail qui est bon, c'est ce que je veux dire. Laetitia, Munga, en ce question, je veux dire, de boulot d'embassin, là, quel est le nom? Je veux dire, d'embassin, c'est une question, je veux dire, Tamsir, je veux dire, assistance. D'embassin, Mangi, Laïdia, je veux dire, aussi dila sante dila gërëm ci sa courage parce que le radio taxaw xamna yan tank ga ci dox xamna aussi ni nga xamanteni no nga ci jambaré di ñaan yalla mu fay la li mu mëna wax ci sa question bobu non c'est vrai que c'est radio online la xeyna internet conditions in Africa doon lo xamanteni xeyna lu yomb la waye nak fim nekk ni de fur et à mesure que affaire yi gën ci dem ci kanam nit ñaangi gëna éw té xamné légui lepp bo moy tuul ci téléphone lay mujjé téléphone dana don à la fois télé don radio don en même temps téléphone parce que mom mo gëna yomb li ngay tok di sétane télé di west time wala tok di dégg radio di west time war nga tok ba benn moment bo xamné yaangi break nga ubbi vidéo yi nga xamanteni mom nga bëgga sétane kon loolu nonu dinañ ko improve nak mu gëna jëm kanam bu ko défé ñepp mu xamanteni dinañ ci mëna jot loolu lu am solo la lo xamanteni inshallah rabbi dinañ ko def. Ok, homme lefi nak dembas leti sen xamna ko fi nak gaay xamna liñu paré laj question man question bi ma bëgg na la ko laj yow sérieux religion lefi nak ci radio gi fini ni té lolu mo gëna tax ñu jëg ni ci dama luma lay wax ci yagana diko wax moy suñ diiné suñ mam ya mom ko do mëna waxé da nga bëgg suñ ciosan bëgg suñ histoire paré bañ suñ diiné so luma bëgg xam moy lefi nak sérieux religion bi nang ba ci sé ci suñu luñ suñ mam bi doon won bam fa sengi bo fa sengi liggéey nga ci paré liggéey ci radio gi fini léti sen waaw jeuf légui pour ma continuer ci demba sen rek légui dal pour radio online bi dinañ ko gëna improve ba nga xamanteni lepp dana jaar yon inshallah rabbi liñ ci bëgga tek nak moy xam nga sérieur yi comme nima ko mëna waxé ñu ngi all around the world ñu ngi à travers tout le monde entier waye liñ wara fatali ko itam rek moy lepp lu mën ci xew itam Sénégal Gambia danaka fofu la sen base nek manam muy Sénégal ak Gambie ba tax na ñun inshallah rabbi programé nañu pour def benen studio fi ci Sénégal taxu ñu itam def benen studio bo xamanteni ci Gambie lay doon muy ñaari studio yo xamanteni tay Sénégal Gambia yépp kenn dootul joy amuma fuma waxé par exemple tane sérieur la ndax Gambie yaakaarna né dem na fa récemment yaagul dara moy bi organiser combat sen droit des arènes bobu nonou gis na sérieur ya fa nek xamna bu baax les îles du saloum li dalé ci tialan basoul bassar jinda felir yoyep xamna len te xamna ñaata communauté ñom ñoy dundu ci Gambie liguey bobu nonou dinañ ko def ak arfan bop nga xamanteni ma ngoy nuyu de passage diko wax ne ko rek dana ko wo donc studio yoyu nonou demba sen mom lañ bëgg fexé ba nga xamanteni tay yow demba sen wala keneen ku munti doon buñ la invité té dinañ am fo xamanteni farañ lay duggal nga xamanteni fofu nga wara tok pour def émission bi li ci top nak moy religion bi ngay wax yow Tamsir c'est religion du jëf xamna nako interesting du li ci son préna ra jox nga dugga laacc question wonté continue lay ti sen continue lepp lo xalat par exemple tay jini ci religion bobu nonu inshallah rabbi dinañ ko def manam budé manam day laaj ñu jox ko for example 3 days a week pour nit ñi mëna xam li nga xamanteni ñun mom moy suñu religion itam loolu ñun dinañ ko def paré nañ pour jëli ko xamanteni da koy dundu ci lay xey ci lay gont ci lay lek ci lay nan ci lay teud nelaw ko xamanteni amul lenen ludul manam religion sérieux bobu non paré nañu pour indi ko pour mu ñuy défal ay émission nit ñi di dig di xam naka la doon démé pour ñi nga xamanteni xeyna dina leen arranger pour ñom ñu adopté ko jeureu jeuf leyti sen ba la mod li fi
okay xamna fi nga ko xamna fi nga waxe bonté fo ma laccé li fi nak bo paré dina jox doudou djouf ni té xamna doudou djouf amna question yo xamna important ci mbiri sœur religion té mbodam presence religion show black african religion show bi xamna dana am question yu mëna bëgga laccé wonté no bëgga xam moy man bala man demba sé mousma sardé sin kilifa gi professeur Issa Lay Thiaw mousna ñoo wax fi ma demba ci sipet nañu lefi nak amna ñu xamna nañu amna leen bëgga xex wonté nak tout dëkk bi fokk ci mbiri ciosan ci wonté luñu ko def ni lu important la fokk dëgg bi genn amna nak sénégambien nak xam nekk ni jamon dog ni be jamon fu nekk ni 90% 99% of the population diine islam lañu fulu fu nekk ni xam té ñu paré pour lifi nak su nekké télévision du télévision du radio du newspaper du anything media bi dal fi nekké ni even religion c'est ñoo lifi sax ci religion di dañoy wax bu islam wax bu christianité bon té di nga xamné lu suñu mam yi doonon di ngi ko dé bolé ci nga xamné ci media gi su nekké ñu ko paré ci demba c'est mousma serné professeur de lettre professeur Issa Lay Thiaw mousma serné lifi nak yenn fu mu tédé non yenn yalla yenn su fayo ci kawam lifi nak lañ koy téza bi nga xamne ñi ngi def li ni di dem di indi ci suñu diine gi suñu diine maam yi duñ doonoon diko indi ci radio gi fi di le ko playal ni am ñu xamne même da xare no la woon ñu defin ko woon pour dara defin ko pour yokal xel motax li fi ni luma day wax rek moy ne suñu nekké do mëna bëgga suñu ciosan bëgga suñu histoire après bañ lu suñu maam yi doonoon nit fu suñu ciosan ak suñu histoire fa la suñu mu ngi jige suñu diine maam yi ñi ci gomu lemma ñi sétan ancient egypt sen naka temple ñoo célébrer di yeuf sédine africa traditional religion la jogé won kon na du mëna wax né da nga bëgg ciosan bi bëgg histoire bi paré bañ diiné du suñu mam yi doonon té su nekk ñu ko def do tok né ci jamono ji bo xamné fo nekk ni ci lifi naka 90% of so ñu fi naka diiné islam la ñoo topa au christianisme la ñoo topa ñu xamné dina len méré dinañ mer ci diiné traditional african religion mi nga bëgg indi ci lifi bi lo bëgg xam moy yo da nga try pour négocier that article the difficulty but article the populace the people who are against you who are fighting against working against you ladies and waaw tam si lolou defé na né yakar na né question bu yomb la bi ci heure bi amna ko may waxal mané ko il faut affaire bi am règlement intérieur momu de fal dougara mom moy li nga xamanteni bokku na ci li nga xamanteni day défar lepp lu munti am té bëgg na man séré réju bokku na ci sama ñaari priorité ci règlement intérieur bi manam comme limay wax rek séré réju du politique séré réju itam du religion bo déggé lolu ma wax ko ci règlement intérieur bi moy tamsir bu la nexé défi politique makayre ndjay bu ko nexé défi politique doulu diouf bu ko nexé défi politique waye religion bofu amatul politique kenn duñu japp yobuñu nañu par la force nak da ngeen di doon waté bu parti bu mu di doon kenn duñu def ay démocrate kenn duñu def ay socialiste kenn duñu def ay communiste kenn duñu def benn xépu politique bu mu neex ak yow bu la neex def ci musta fa duñu dayo kessé waté rek ñu jëm comme nima ko waxé sank yaakaar na né boma dégglo sax ci ñël ben répondre na sa question bi sa avant nga makoy moy ci côté religion liñu mëna def moy religion yi fi nek yépp ci nek dañu wut ko xamanteni xeyna dana ko nek yow ñew dila waxam manam bu fekkanteni christianisme la ñom sen dimanche dana len jox parti bo xamanteni ñom dana mëna wax ci sen christianisme bu dé musulman muslim dana len jox for example on friday ñom ñuy wax ci li nga xamanteni manam mom moy sen muslim bu dé benen diiné bo xamanteni xeyna suñu mam bi tay ñom ñoko gëmul nañu am rek ko xamanteni mom dañ ko mëna jox ben jour bo xamanteni ken xamul monday lay doon tuesday wednesday what whenever it is su nekké sérieux la bala ba di lecc sen su nekké sérieux religion la su nekké diiné sérieux la suñu mam yi ci tous di lay doon moy doon nital ta arba al khabes lay doon ah monti xaram même ma li fi nak kon lolu mën na nek te ñun paré nañu pour indi ko xamanteni mom dina el di top lolu ok lajuma la question bobu layti sen invite ñoñu nonu sax ñu ñew ci studio yi ci waxam
Leyti sen bob question bi ansa bi lifin degna ansa bi nga tontu wante ansa bobu non so ante bi nga joxe dafa generique question bobu ansa question mo la lay ansu loko be tay mangi wax ndifi naka problem ni telefi naka even religion especially senegambia dañ ko bëggal duggal ci politics bëggal naw la ñi nga xamne bokku nekku ci diine islam nekku ci diine christianity question mo la lay ansu loko de wax nga ba lu bax kañ ma lifin naka da nga indi ay prog naka present ko xamne mom lay dundé wax ko lolu fine lu meuna bëgg wax moy su nek yang ko yangi bëgg indi suñu diiné maam yi gi ko diko def ci rujju gi fi ni dana am ñu bari ñu la xex ni te ñu def nañ ko maam demba sé mo suma xerbe demba sé xamna la la fi nak na am ñu bari ñu la xex lu ma bëgg xam mu ma la suma la bëgg na lu ma la loon laacc moy na ngaay try pour négocier bu data to call am that conflict lool la lo try pour laacc wu di xamanté xam xara after momu ma duggal momu du fami ñu so mais ma duggal mais ma leti sen so pré na radio hat ma xama duggal momu du fa duggal bu yagul la duggal ni momu du fa yolo ñoon xaar ko fi ñu yowante mbokk yi son préma jox ko doudou djouf ko fi mi am question mu mugal laté lé ci sen ko fi ñu continue fofu nonu xamna dañu am pour extend show bi won awala won wante xamna su yene ngay gis bi ba ngay neex dañu ñangé def pay pour douga su xamma jox momu def fami douga wante di douga rek ñu yowante mbokk yi ko fi ñu continue momu def fa la nga def bro wa ma fi tam sir ma lay nuyu di nuyu ñi nekk ci panel bi yépp di nuyu mbokk yi ñi deggu ñing la fay di rafet waxtan bi di len wax né happy anniversary. Thank you. Content lol di len di féliciter ci liguey bi ngeen def tam c'est depuis bi radio bi oubé surtout yow ak Demba Sen vraiment yeen débuté you know li ni di radio bi donc moy lo xamantene def ngeen ci liguey bu mag di profito tamit di féliciter yenen gaay yeb ñom Leyti Sen you know Demba Doudou Diouf ñom ñep ak ñi nga xamantene japp na ci ñom jokkel ngom ñepp ma len di féliciter encore di nak di nga xamne moy directeur BES bi di Leyti Sen di koy encourager di koy xamal ne affaire du yomb mais nak bu soobe yalla ñun ñepp dañ ci def leen man comme niñ ko doon defé depuis bi radio UBE ba légui jërëjëf Tamsil kon jerijef momoudou fa yow nak yolo ñu xam momoudou fa dugana fu nek mom te ñu la fay bu baax yow tam sa liguey bi for the past couple of years ñeneti at fu nek ni momoudou fa mu nek ci nek di present fi ni nek present sa radio ñu tam ñu la gërëm bu baax no bëgg def rek balale man dama am saxat dama am dënd bu metti so lifit nak for the past couple of days so da ngay ma balal ci lu ñu saxat bi rek xama duggal ma duggal Doudou Diouf xamna Doudou Diouf amna question yi nga xamni interesting da bëgg na ko laté su ñu director of program bi Doudou Diouf yang selambe Doudou Diouf man nga gis Doudou Diouf da xoma lu dal fi Demba Sen yo nak Demba Sen mu ngi mute li film su nekk da nga mute sen li film mu ngeena dindi sen li film bi sen mute bi ko fay ngeen mëna wax Doudou Diouf mo fi nek mais Demba Sen gisuma Demba Sen mo fi Doudou Diouf fi tamit xam nga jugal Makhere Ndiaye xam nga yoon yaangi won deegal ci question yi nga xamne mo ak tontu yi nga xamne mom la Leyti Sen no wax nonu koy fa ñu dugal nga ko xam mo lo do ci bëgg yow ka yow Leyti Sen Makhere Ndiaye jërëjëf docteur Tamsir jërëjëf aussi suñu PDG muy Leyti Sen je pense que Leyti limuy wax man je pense mën na nek xam nga radio bo gis fay am cahier de charge moy que ne radio bi li moko tax radio bi tay dafa jox pour communauté serrée té tay dama lay wax ben affaire les émissions de découverte yi ñuy def comme par exemple nga ñew nga ne da ngay dem pour découvrir ciossanu serrée timbu nan lañ doon tundé mais serrée yi que muñ won yalla ñom pour ñom yalla existé wul lan lañ gëmon mom moy ay xërem lañ doon ciaw te xërem yoy ñom dañ ko gëmon motax tay yalla di len ci doon fekk di len fay ndax tay bo setlo serré mom moy taxaw ne la mu nakari li day am bu dëkk def doon am ñu tok ne dañu bëgg mu taw day am ñu tok nawet bi yex ñu ne li ak li ak li day am te pourtant te ko service tu am way leg DJ Mack bala ma DJ Mack ma xam ma dako tuti yan DJ Mack DJ ma bala ma ma dako tuti rek yalla bula yalla dok suñ mam yi suñ fi wol suñ mam yi sere li gomon nañ yalla suñ mam yi sere ñi ka gogom yalla bala tuba bi o arabiy xama correct la fofu nu de mu ba pare ma wax lolu bu nga konté fu nekk ni ñu pare fi nak xamna Demba Sen na am lu mbuka yok ci lolu nonu wante mu nga continue DJ Mack continue wa ultime mom moy kené ñom dafa am luñu gëmbol dafa am luñu doon dundé tay ji ni dem nañ ba am nañ ño xamné déssé nañ am ño xamné déssé tuñ ko parce que l'islam bi ñëw la di
jërëjëf Makhere Ndiaye fofu sa question bi daw mako sa question bi clayawut xama set kan xama sena dudu ji dudu ji fa ci lab bi ko fi ma duggal mo modou fa ko fi mi lifin dudu ji ci lab bi dudu juuf ma ngi ci lab bi de xomul tabaxul de xama duggal mo modou fa kon bo modou fa bu yagul la duggal mo modou fa bu gala duggal tawsir mo ta am na question bu mo bugal laj president ko kan la nonu ko ko ma am nonu Souleymane Ndong bana ma Souleymane Ndong ma duggal ma mudu far rek ko def mo joxal ma joxal nga ko nga laccé question mi nga bëgg laacc président bi Mamadou Fall wa tam sé waaw seen waxtaan mom amna lu ma ci joxé déguma lepp mais xamna mom yéne ngi waxtané lu jëm ci programme ni ngeen ko wara teurelé waye lima joxé dég lay ci seen wax def na lool dina am so lool parce que lool stratégie la bo xamantene duma la ñak moy il faut ñu xol li nga xamantene mom la deglu kat yi bëgg xam nga deglu kat yépp ñom bokku ñu sa gëm gëm bokku ñu yoon bokku ñu jëmukaay donc pour ñu man leen attirer il faut ñu top leen ñom seen bëgg bëgg dégal seen ñëm donc comme nim ko waxé ñi nga xamantene gëm nañ diiné suñu maam yi man nañu am seen émission dikoy def ñi nga xamantene islam lañ këm bala yenen ñom tamit ñu jox leen dal seen gri bala seen place ci radio bi ko defé ñom tamit ñuy def seen émission lool def na yoon la yoon la ñun ci yenen activité lu démé ni politique
ñoy tamit il faut ñu ubil len radio bi comme ça ñuy waxtaan affaire politique wa ñi nga parce que affaire mom radio mom mëno satisfaire ñep da ngay dankay jëm nak xam nga ku nekk da ngay xol heure yi nga xamantene mo la soxal nga deglu radio bi parce que toute la journée mëno ko deg émission yi la soxal yoy ngay deglu nga xamantene intéressé wala nga baye ko xaar ba ba sa heure jot non la gissé jeureujeuf momu defa wante luma duma bëgg yok ci li nga wax nonu rek du am solo la wante dama ci bëgg yok tuti rek am na ñu xamne li fi nak man ci sey dama dañ ngay tok de serveur so sante ñu ñoo bind ji yi nak ñu xamne judit lañ o christian lañ ñu ne ma man excuse me man judit la o christian la fala so mam bi doon julit lañ christian lañ wante dama def dem ci comme lu alfam bu ndaw wax ci jeur ci njebel rek dem dug ci serveur so sante da gëst ay bind yi ngeen di fofu nonu ci traditional religion african to terreur so mo bëgg dama ci bëgg xam dara bëgg na ci jang bëgg na ci jëf ñu ko jangal ko sama doom aw sama set am ñu bari ba dañu dey biñu dey bind fu nonu email ak yoy nonu so ni du rek nga nek muslim o nga nek christian rek ne lu rek nga bëgg xam bëgg lu xam sing fi nga doon hamad dugal am ki naka suleyman am no kuy wax nonu tamsir wa man kan la dudu juuf waaw duri jif har ma yola do har xama dugal arfam bob Suleyman dog mi lacc question bi so fa dem jox la nga yottam nga lacc question ci sa ñu directo bi yola manglu o wonte ant lo won xama dugal Suleyman dog okay Suleyman dog dugal okay jere tam sir comme wala moy dem rek dina congratulate ki nga xamne moy ñu directo bi lay di sen mango ñaanal comme place bi mo mën ko yere yalla jappale amin way mom dina ko antal lepp lu nga xamne you know eni nako si radio bi yalla ko ko yalla defal comme mo bëgg deug ak duga rek moy radio bi radio serer la té comme liñ ko waxé rek serer yi fiñ nekk deug ci bir aduna bi yëm ñu fa way bir Sénégal bi fi la serer yi gëna nekk wa so wori aduna bi yëm serer mom foko bëgg outé rek bir Sénégal bi nga ko outé kon nak li nga xamne yaatal bi nga xamne bu ko nako yaatal radio bi fi nga xamne fofu la séré yi dëkke radio bi comme niñ koy amé fi ni dafa jafé waaw lan la mo plan pour ñu mëna am li nga xamne mom moy ay correspondant ño xamne dinañ nekk ci bir Gambia wala bir Sénégal di connect ci radio bi wala di disseminate information wala di jëlé information ci séré yi fi ni di ko tassaré through di radio fi bir Gambia wala am ay stations wala ay substation fi bir Gambia how soon la paré lool nono parce que comme niñ ko waxé information bi wala lepp lu dem ci walu séré fi la passé wo comme niñ ko waxé dégala wa kon fini ñun li ñoy yëngatu yépp di def ci walu affaire ci sanu séré comme niñ ko waxé religion bi naka la ñoo sensitiser nit yi naka la ñoo délo nit yi si nga xamni mom moy suñu tradition ñu koy défé ci yeneen radio yo xamne neguñ ay séré radio ñun dañu jégané constant nga ñu ngi dem ci radio di defu ay presentation so ñun ñi nek Gambia wala Sénégal soxna lañ do lu li nga xamne suñu radio wala séré radio lañu tok diko mëna def wala am ño xamne ñepp ci affaire séré lañu yëngatu parce que ñun am nañ difficulté bo xamne time biñ ñu dé jox ci séré ci radio station time bi def day carte duñ dé mëna opportunity bu baax bo xamne dinañ mëna sensitize nit yi wala delo ci li nga xamne lolou mo suñu ciosan how soon wala nakala mo defé li nga xamne dinañ mëna am ay correspondant wala am ay station fini ci bir Sénégal nakala ci mëna kawé da nakala ci mëna okay the latest and answer na question bobu touti rek wanti xam amna jox question yi gal amna jox comme ni how soon answer ko won ak lifi nak am pour journalist ak spread having journalist in hatiko different parts of the country xam wax latest sen ko fi mi answer question mi nga xamne mom la am Suleyman Dong laté nonu latest sen yaangi deg Suleyman Dong question mom la lacc nonu mangi remercier Suleyman Dong from Gambia mang koy sant di wax ne amin ya rabbi ci ñaan yi diko wax ne comme ni bu lajek right now our first priority bokuna ci comme ni mako waxe ñu défar ay studio fi ci Sénégal ak ci Gambia buñ mënta défar immediately studio Sénégal studio Gambia yitam lu mu tuti duñ bëgg nañu am studio Sénégal am nak correspondant yu deuguer yo xamanteni Gambia lañuy nek wéré ba fuñ munti nek Banjul Bakaw Birkama fu munti don rek l'essentiel nañ fa am manam correspondant bu lolou wé
ñun nak bokku na ci li gëna tax fofu non studio dañoo bëgga képp ko xamanteni kilifa sérel nga wala ngay dox ci walum sérel ya xam politique la ya xam religion la ya xam lu mën ci doon nga koy doxal sérel ci nek fofu ci Gambia buñ la soxla pour invite la bo mën ta ñew Sénégal motax ñu bëgg pour au moins ñu am bénn studio Gambi nga xamanteni itam da ngay dem Gambi nga def fofu non émission bi mu melni Sénégal nga ko défé mu melni Angleterre nga ko défé pour won len dal Souleymane Ndong Arfan Bob ak ñeneen ño xamanteni yépp yéna ngi fofu non ci Gambi inshallah rabbi sama next travel ma ñëwé Banjul inshallah rabbi dina len wo ñu gissé inshallah rabbi parce que sax war na len wo bien avant sax lolu donc pour won len rek ne len lepp luñ mëna def comme ni ma len ko waxé série they are all around the world série ya nga fa ñu ngi fune waye nak tay ji suñu base moy Sénégambia kon nak comme in the Sénégambia la série yi nek il faut ñu def men ay investment yo xamanteni ñepp dinañ fa mëna dem di wax comme ni ko waxé bo soxlaaté def émission li nga am foko waxé bo bëggé def politique té nak xam nga li tax lolu bax mën na ci joxé ben exemple tay ji ni nit mën nañu dem bu am ben leader ben serial leader in the Gambia or in Senegal bo xamanteni leader la bëgg def politique té du am fo xamanteni mën na dem sax bu nit ñi xam ko mais serial la ju tay mën nañ ko dimbali bu nit ñi population bi yëpp xam ko pour mom mu doon leader bu mëna doon sax president of the country dégal kon lolu ndax exemple bi may jël moy bi yaay jamé di step down gis nañ bu baax nga xamanteni serial radio mom la liggéey in the Gambia Tamsir Diouf mom nekkon liggéey bi muccu ay Fatou Sow xeyna daf ñoo upp ki rek daf ñoo upp buzz comme ni mako mëna waxé mais li serial radio liggéey ci step down yaay jamé mom la Fatou Sow liggéey ak keneen ak keneen ak keneen Tamsir Diouf fa la doing some show every day di ci wax joxe suñu ay xalam donc lolu limu mëna def barina motax mané na talal ñepp loxo mais ci kaw ñama talal loxo yépp ci tam dama bëgg mu leer sama talal loxo du n'importe qui lay talal loxo ndax radio bi dama bëgg mu am indépendance bëgguma talal loxo ko xamanteni bu ñëwé da nañ ñu kat radio bi kat politique fi lay doon radio parti dédel bëgguñu mu doon radio parti bëgguñu mu doon radio kum mu ngi doon pour baña tuddu kenn sax fi ñu itam tuddu def radio duma talal loxo ko xamanteni bu ëlëgé ci biir da nan ma christian ngay doon wala muslim ngay doon wala religion sérel ngay doon dédét kumu neex doon li nga doon ndax tay ji ni nañ ko xol ci sérel presentation yi amna ño xamné dañuy jaay they are in sales amna ño xamanteni ñu nga Italy xeyna peut-être ñu ngi liggéey ci accountant am ño xamanteni ñu ngi benen dëkk xeyna ay driver nan am ño xamanteni ñu ngi ci benen dëkk xeyna ñu ngi def benen liggéey kon nak fi aussi politique bi ku nek demal nga defi la nga defi mais radio bi mom bu ko ken politiquer ok leti sen lifi nak ko wala part of heart ko li am Souleymane Ndong question ansagloko moy lifi nak hausun hausun comme ni mako meuna waxe fim nek ni xeyna dama yegagul ci ñom mais man mangi commencé di dajé comme ni mako meuna waxe ak serreur présentation kon Souleymane Ndong Arfan Bob japp len dina len wo téléphone kenn par kenn té du yag pour ñu waxtaan d'abord bo paré hausun nak moy mënuma joxé ben date ba comme li mala mëna wax tay di from now wala sax before today ñu ko don programmer donc dafa laaj liggéey bo xamanteni dañ ko wara liggéey comme nima ko waxé wo len téléphone waxtaan ma gën bo paré bu ñu paré ci lolu nak di tecc lolu rek daldi commencer actionner pour ubi studio yek nomine studio ok jerejef lefi nak jerejef leti sen am ni di nak leti Souleymane Ndong de nga ant bu la joxe nonu mun la jox hausun wonte joxna ba initiative la pare pour def xama dugal dudu djouf excuse me xam nga sama den gi def mu ngi fatte rek fani yep mom ndegay ma se bal ma kay saxar bi kay mom dina ma ray am dudu djouf xama dugal nga dugal yuhe nak post selection dudu djouf Waaw d'accord ma poser sama question man damay dem ci waxtan bi directement nak buma taxaw damay jëk ben commentaire bu ndaw ci manam ambition nouveau directeur idée baxna lol bo déggé commentaire yi nga xamné amna ambition amna volonté mais
dina def ben remarque bi may def toujours ci association serrer yi religion politique moy jaxass serrer yi bu mo manté don nak man nak duma tuddu ben association mais amna ay association yu mag bu ñu nek won ci radio ma tuddu mais comme ci radio la duma tuddu association amna ay association yu mag yu déparé won ak ambition yu mag religion politique mo leen yaa donc je me dis que bu ñu né tradition ak culture serré nañ bay tradition ak culture arabo occidentale de côté ku paré bo bëggé dem fofu nga dem fofu man sama xalaat bay on n'est pas obligé ñu bolé culture ño xamantene ci séni média ñom bu ñu duggal suñu culture soxla wuñu dégg sax luy jëm ci serré pour quelle raison on n'est pas obligé de chercher à plaire aux autres manam pour neex ñeneen amuñu obligé amuñu obligation pour neex ñeneen tata pour jangalé religion pour ndoko jangé partout budul ci serré radio objectif am yakarna nekul tradition étrangère parce que pour man waxuma sax affaire religion tradition étrangère lay wax parce que tradition la lepp tradition la nit ñi ñoko tuddé nonu parce que dije mak dem na bene serré ri xamuñu won yalla deug la tout mom kessé mo koy wax dé mais serré ri ñoo ñek xam yalla ñi nga xamantene ñoo ñu envoyé motema correct ko ci lifim bu bu lay am di doy ji allo oui moné mar motama correct DJ Max fof nonou ni té lolou nonou yu bari dañ ko dañ délé fi ci sérré yi bari ñoo xam yalla fék arabé xam nga yalla sax parce que sérré yi touti na ci ethnie nga gis wala ci religion gi ñi nga xamantene sérré yi par exemple aussi Doudou Diouf sel amna kon amna la lifi nak noise ci background bu doono ya xelo bu xal doudou ma dega voilà juste aha mu nga ñëw na fu nekk ñoo kay baax na fu nekk fu ñëwal continue baax na voilà serrer yi xamuñu yalla bu fek peut-être ko xamantene degul serrer bu ko waxon mané erreur la ci mom mais on nombre de presse ci jëm mak ka gandam erreur mom ko la ko waxu nakna la gandam erreur on nombre de presse xam lan moy rob gane serrer ay xërem rek lañu xamone na pas pour rek lañu xamone yow dafa melni le mort rock mo soko deg serrer yi amuñu leneen luñu bolek rock les arabes alla lañuy wax té alla dafa am fuñ ko jélé sax avant ñom ñu koy wax da benen tour la ben bay mo mat yawé c'est dans la bible benen tour la won ok doudou diouf dama bëggal lifi nak amna lifi nak am understand man xamna bu xé nak motama collect DJ Max ci fum do waxé fofu nonu amna so pare na yo DJ Max mi tonté lolu bala mélé mo tuti rek na ci on pare na ñëf doudou jëm DJ Max mi tonté la tuti nak ci ko hemi nga laccé lolu wonté lifi nak ana bo bëgga xam moy fum nekk an an question nga bëgga laccé c'est ñu direct lifi nekk ni voilà justement dama bëggu rebondir sur lolu rek ñu moytuul religion yi ñom ñoy jaxassé association serré bi loolu toujours dama koy wax donc layti ni mu wara bëgg def nak bé jël dougal ay émission religion ci biir serré radio bé def ko équilibre bé kenn bu gis né man ki moma ëppalé wala ké ta heure bi muy def émission heure bobu la nit ñi di gëna déglu parce que loolu yëpp il faut tenir ça en compte man na né paré ci dem du sa noise mu ngi noise fofu le doudou diouf doudou diouf fofu ngi noise ok doudou diouf defal waxal lu gaaw ko fa mo meuna move on waxal lu gaaw very quickly ci yangi sa fofu ngi abé noise ko fa ñu meuna move on continue very quickly allo va continuer very quickly bu nga def bu gaaw fofu nonu ko fa ñu mëna move on voilà mané équilibre ni nga mëna def bé par exemple protestant bi chrétien bi musulman bi gis né man kat ci ces émissions yi kat ñoo ci tollo parce que frustration yi ñi ngi ci radio yépp radio yu ma da ngay gis ma nan wa man dé chrétien la way ñu suñu parce que peut-être financeré radio ñu naré dem dañ wara dem ak équilibre 50 50 mais
mais yow man man na man mi nga xamantene tour katou fangol la lendi moy sa tour fet lendi ke duma deg moy ci sendu xamna li fi nak di du juuf sen fi na connection ma ngi am problème le wanti du du juuf li important lay wax nonu fofu nonu moy li fi nak lañ ko timing tu plus ka may ma répondre dina ma gënal trop ah DJ Mack wa du fi nak na la jox nga def xamna bo bu sew bi li nga bëgg gato tudu wanti leti sen dama bëgg ga bay xel luma la wax ni after so peu mën nga ton tudu wa xama jox du makere ndjay mi léti sa ya dudu ji paré golo ok continue dudu ji ko paré ma paré ba jox lu bakéré ndjay mi mi tontu la momit dul continue dudu ji bo wana aussi joxe ben akki budé da nga dugg pour wax tradition serré da nga am courage wax tradition serré uniquement tu ne wax tradition kenen exactly that's true na lolu andé na ci wax tradition serré amul kenn kula mëna wax dara mais bo ci fugalé lénen vision dina ñëw té wax ko ci dégga wax ko ci dégga ci biir afrique sérère de té sérère am particularité lañ am bu nak dafa nek fu ko nek depuis le début jërëjëf donc division bobu boko ko bëggé duggal foko manté duggal division la fay ok xamna leti sen after was dina dina am li leti sen bay fi nak issues yi nga top important topics la leti sen la bi dudu jëf la te dress nonu moy first of all moy hatu ko programming and programming timing da bu la fi important ban li fi nak ban slot la ñu jox sen religion ak yoy nonu another thing moy ku nekk dafa ku ko paré pour dugg dafa wax daf ko wara wax ci dega ku ko dunda ku ko don ku ko dunda ci dega ku ko wax paré wax ci dega paré ragalu ci dara so baye xel ci li fi nak ci topics yoy nonu afta xamna na dañ def ci war ci yow wata ma bëgg def rek ma duggal Makere Ndjay bi tontu dudu Diouf so paré ma duggal Momadou Fall Makere Ndjay tontul Makere Ndjay DJ Mack hello DJ Mack ok xawma fu DJ di man ko gis ci lambi mo taxam fu DJ Mack gene na xam Momadou Fall ma duggal Momadou Fall ma diga Momadou Fall ok demba sen mangal ma nga xamul Momadou Fall mu gi switch off li fi nam bi am fi nam bi naka am audio bi Momadou Fall ma diga wa tam sel wa ok Makere Ndjay mu nga dugati so pare dugati tontu de dudu Diouf ma xam ba jox Momadou Fall continue Momadou Fall go waxal waaw tam sa jeuf dudu Diouf li nga wax yeb xam nga li nga wax yeb man mom mënuma ko wéddi parce que lu am la mais problème bi moy dañu nek ci commerce ci Ndjay xam nga radio bi amuñu funding ci buy joge ci ben organisme xam nga radio bi il faut mu am xaliss mo tudal ko est-ce que yaa comprendre Tamsir bah oh, very lol degala waw waw radio bi il faut mu am income pour ma dundal bopam parce que mo nañu wa Makere Ndjay so pare na dugala di se ngeug bam yo la don la ci wata gennon daga gennu xam ko meel mom do fa mi continue mo wax so pare ma dugal daga ga tontu du Diouf Makere Ndjay mo mo do fa continue wa daw du Diouf ki tam te Diouf lolou du Diouf wax munul continue ci radio bi bu fekke radio bi dafa bëgg am income bopam meuna yoré bopam il faut ñu jema def no xamantene parce que li marketing la bo xamantene dina mëna andi revenu ci groupe bi té lool ni mo mëna amé rek moy ñu ubéku may def façon bo xamantene dañ gëna mëna am ay auditeurs yo xamantene bon dina ma supporter groupe bi radio bi waye li ngay wax ni né sérère yi religion ak politique moy ni divisé lool peut-être ci ay groupe WhatsApp mbala façon yoy la mais li radio la donc radio il faut mu ubéku amul ben radio bo gis bo xamantene dafa teju pour ben communauté xana mu don radio bo xamantene dafa am funding buy joge fenn quelque part su boba ñom duñu soxla ay du melni commerce day melni lo xamantene xawma nan la ko meuna expliquer mais xamna comprendre community radio like a community li ki wax leti sen wax il faut lol am pour radio bi meuna am income non la gisse
OK jërëjëf Momodou Fall suma xam demba sé mu nga nek on standby suma paré dina la duggal bu paré monté dama bëgg def dama jox mom Makaire Ndiaye mi tuntu xamna ma nga bëgg tuntu Doudou Diouf Makaire Ndiaye xamna jox na nga tuntu Doudou Diouf ko féré ma duggal demba sé ko féré léti sé xamna ya nga take notes ni té correction ci paré din ko tuntu ya ko tuntu Makaire Ndiaye duggal jërëjëf nuy na len no duma tuntu Doudou Diouf mais damay wax pour nit ñi comprendre exact man lan la bëggono wax xam nga des fois nit dina wax nga yakamte tontu et on xamou ni fan lay waxe motax tam sir même yow ne nga xawma mais je pense que même buma nekké un homme de presse itam nit la doomi adama la kudul cium amul mais dama bu ñëk dama bëgg ngeen dégluma bu baax ci lima wax dama ne len bu ñëk sérieux yi gëmu ñu won li nga xamné mom mo nekk ci yalla la ñi nga xam lan lañ gëmu ñom seen bokku seen tour yi ñu doon ci jaamu mané si lañ basé won ba ñom seen bop croyé biñu gëm mo taxone biñu wax yalla nagul leen ko man ci côté bop non la waxé mais waxéwuma leen comme par exemple sérieux non dama allo ma jox na ben haara ba mu doudou jibé ko mu tonu continue lu mo wax meel ma tare ci continue lo opéré nga tontu wat ma jox la ben exemple tay gëm nañ né xam nañ né aussi tam ci religion yi manam si côté ethnie sérère mom mo ñëga taxaw né rog sé utal ko sante rog bobu ban rog la won tay nga gis dama lay jox benen exemple ma ñëw ci benen xéer ci geneen famille ñu tok né ñom li nga xam mom moy guuy yi mom lañuy jaamu mais ñom dañ koy utal ab tour ñu ñëw né ko ndukar exemple ndukar bu jongolo ñu ñëw né ndukar légui problème bu mu mënta am famille fofu lañuy ñaan sénégal bu am ay jafé fofu lañuy ñaan li fo dem ci xéet yi c'était comme ça mané ko lolu munta mëna nek ci problème bañuy discuter ci côté bobu sérieusement man gisuma sax liñu wara discuter ci côté bobu benen bi mo Doudou vraiment ci mon frère mais dama lay wax ben affaire da nga jawone li ñaan association ak radio bokku motax mané len dañu wara am li nga xam mo may cahier de charge xam la moy association dañuy bol ay nit ñu bokku seen biir ñu ne li lañ bëgg li ak li mais li boko defate paré na communauté célé yépp ñom ñoo ci bu nekk da nga wara da bané xam ku nekk nak dafa wara def le tout ba ñom ñepp ñu yenn c'est pour la communauté nekatul pour la famille nekatul pour communauté célé yépp ñom ñu ngi seen bop ci radio kon nak dañu wara def le tout ba religion yaay am mais chrétien bi la ñew wax li nga xamné mom lay tuddé ci religion julit bi aussi tam gana bari na ay yenn pankaj kep ko xamne am nañ ko te mu meuna ñew wax mais duté ñun ñu gem mais mëno taxawal radio religion du dé politique loolu nekat radio sérieusement loolu mom buñ fa yégué rek jaratu sax ñi kon ci seen benen bi may wax nak mom moy kene man loolu la koy wax tout mom gis nga séré radio ñaar wala ñett buñ ci japon mu dem dafa wara dem ñata séré ñom ñof nekk ci monde bi yalla may leen lo xamne tay buñu téggo loxom séré rek même bu dul dara kenn ci ñom exemple la lay joxe tay buñu togo ne studio yi ñu def mais na am séré bi jox taxaw ñu Sénégal dañ ñu réyante def le tout ba indi une table mixage ñi nekk Espagne ñeneen jëlañ def li dañ def la Doudou joxuñ ko salaire ba mais abstracteur dañ ko talé ñi ci nekk même chose kon nak dañu wara def le tout ba ñun ñep seen bokku amna relation yi ñu am ak ñeneen dañ def le tout relation yi ñu jël ko vraiment pousse ko dimbalé le nouveau DG pour que Sénégal radio fi mo bëgg yegg mu yegg fa bu keneen ñëwé encore continuer ci yeneen nak ci tenk daal lu jéggal jërëjëf DJ Mack jërëjëf li fi nak xamba jox la Doudou Diouf rek nga tontu ben nga wax li nga bëgg wax very quickly wanté ko defé ma duggal Demba Sène bu Demba Sène mu ngi ci line bi fofu nonu tamit very quickly Doudou Diouf do bëgg wax rek very quickly waaw allo mané ben précision dama ci yok touti lu ndaw rek parce que dama yakarone dafa def erreur mais dafa xamul waxat nako néna séréri xamuñu won yalla mais ki nga xamantene xamo yalla té amel ko tour légui yalla bobu lan la ki nga né taxar xawma tour bobu nga wax né mo manam ci guuy lañuy jaam séréer mosul jaamu dara yalla sax duko jaam pour information séréer xamul affaireu jaamu séréer day ñaan affaireu jaamu religion abrahamique ñoko indi pour te dire
lolu nit ñi ñokoy wax pour yaq dem sérère ken ñi dañuy jaam ay bante ñi dañuy jaam sérère day dem ñaan ay mamam tour bobu nga tuddu xawma lan ci guuy tour bobu buñ bo len laaje dinañ la né ci nangam la manam famille maternelle nangam la pour te dire que sen mam la muy pangol pangol bo gis amna famille maternelle famu joggé pour te dire que ñooñu du question li ñu tuddé ay rab ay xërem ak man terme wolof yi man xawba ko bu baax pour jox la ben information parce que dafa am ño xamantene ci série dañu lank né duñu xam sen histoire bëgguñu ko sax dég parce que yenn yi lank la parce que buñ la ko waxé nga bañ da nga lank tu préfères croire lenen sére lolou da ngeen ko mosul jaam sére du jaam sax yalla pour vous dire sére da ñaar yalla mën na leena choquer parce que da ngeen am maggé ci ay question gëm sére xam xam la xam sére dafa doon xam xam li day am la sére doon wax mais jamais sére du né bu nexé ak bu nexul yalla bobu sére bok ci sére da lay nan li day am bu nexé rok yow nak bo bëggé bo la sérère ci ñi gëmul won yalla nga xamné yow da nga genn xet parce que sérère yi fep fuñ ko tuddé fudul sax afrique la la wax ño xamantene sax mo suñu tek tak ba dama demam man duma ci commenter duma ci commenter ño xamantene mo suñu tek tak non non conférence la madame chef problème. Okay. Whole harar mali fi nak har do you very very quickly gui hinal fofu non ga jexal fofu non merci doudou équilibre ko problème équilibre man poser légui parce que yena gis commercial mais est-ce que équilibre bi dina am Okay, right. Lifi nak first of all ha wax leena ma wax li ma wax leena rek ba fo pare me pass dem demba señal ci line bi teddu demba señal ci line bi okay même ma touti ma waxin li gis nga li ni lifi nak lañ koy tessa duudu about khulo duudu about lifi ken khulo wu fi dañu joxante lifi nak xamna disagreement au article change exchange ideas tul culture tradition pour sin reje bi dem kanam pour sin culture dem kanam pour sin deker dem kanam sin rebe africa dem kanam ken ñun ñepp di mëna bo ja amé bena hel dinañ am lifi nak su nekk ñepp amé nañ bena hel kon lifi nak lañ ko ben dar do dem kanam nit ci nek ñepp ngay xalaat di same thing lool non obviously du mëna move fook ñu am different ideas yene dafa ñuro wanti wérante lool baax na ni dafa éduquer dafa joxe both sides of the argument pour éduquer lool ma lota duma day dox façon dox yoy nonu nit té am na ñu xamné ñi ngi déklu ño xamné and nañu doudou djouf am na ño xamné and nañu lété sen am ki nak am dj mak am na ño xamné and nañu bo dégg na ñaar ñim ñaar ñepp ñu wax and nañu lifine wanté motax lifine nak fi sérieux radio dañ ko def pour not not just pour entertain but pour educate dité lool mo taxawon man ma demba sen taxawal ci radio fi ni so motax lifine nak lool so na déklu ñene déklu ci hel bu len déklu ci xol so mo sama baye bi xem bu non ak nak am debate bu non nga xamné mom la dj mak ak lifine nak am ak doudou djouf dang wax mi continuer motax bu doko mako duma bëgg def ma duggal demba sen lifine nak suñu paré ñu pass direct bi xamna da nga def lu gaaw café ma mëna su café mëna gaaw demba sen yow ya direct bi am lété sen gëna def lu gaaw café mëna gaaw ñu summarize pour ñu tech show bi demba sen ma ngi leen di ñaan yi sam bala demba sen di dugg DJ Mack Doudou Diouf ak mbollem ko xamanteni yang ci fané ngeen connect ngeen dimbalé ma rek baña déconnecté bu demba sen paré ndax ñu mëna addu itam waaw wa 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 bu kan connecté mu ngeen nek ci lamb bi su ba ba paré demba sen continue waaw kan du dem sax légui ngeen bu bëggono wax fofu pro dougalal demba sen continue demba waxal demba waaw man lima bëggono wax fofu juste moy débat bi ni baxna ci xullo mais ñoo xamé man nay am parce que ci panel lañu nekk ki mëna gisé ni keneen ke gisé na lé exactly mais lima bëggono wax juste moy ci reen yi manam li nga xamné mom mo tax sérieux radio ñu sos ko tamsir ñi doora tambali
li nga xamne mo taxone ñu sax serreur resource center li nga xamne mo taxone ñu sax serreur heritage press ak serreur radio dama bëggoon ñu déllu fofu non rek yaakaarna lolu mëna lijeenti mëna régler problème demba sa yaangi dok way yo tamit bu dok c'est interesting nga waxé ok kon lolu mo nekkon moto radio bi légui nak ci promote serreur culture and serreur religion yon la li lay ti sen wax adoud man pasteur li man daxumako man daxuma ci radio bi ci serreur radio ñu indi yenen religion yi ñu ko fi moy islam indi ko fa ko wax man daxuma lolu ndax nit bo bëgg gis sa ta bo bëgg gis sa tar you have to compare yourself with other people da ngay comparer sa bop ak ñeneen ñi bu fekke ne religion yoy am nañu sen panel bi ñuy wax sérieux tamit ñu am sen panel fo xamne luñ fa waxe am na lolu mën na tax sax ñi nga xamne dañ wala ñi nga xamne dañu japp li lepp lepp le sérieuxone def dafa haram haram moy lu baxul parce que baatu arab la rek haram ñi dañuy wax xërem xërem dañ doon jam xërem xërem moy haram lo xamne baxul wala ñepp ñu xamne ñu japp lolu peut-être bu fekke am nañu panelist yu bax yo xamne ñom ñoy animé émission ci religion sérieux mën na leen leral lu bëré bëri man option bi lay ti sen wax man daxumako mais dama bëggoon just ñu dellu ci li nga xamne mo mo taxone serre radio ciup ñu baña wacc yoon bobu jeure jeuf am demba sen time and ta ñun am yihi nak su nekk da nga am lu gaaw legi da nga ci bu ko yok ci loolu rek lu gaaw rek ko fay ma bay la nga ko nga wax time and ta ñun just am just gonna summarize please yeah mbir da da ci fexé séré radio mag mu fayel missionam wala ñu fexé séré radio dox ndank ba paré mu top mission bi nga xamné mom mu succeed mission bi nga xamné mom la jëlut man donc fofu nonu lay waxé mag ok jeure jeuf demba sen xamna li tissé mu ngey jël notes defé naka yiñ ko issue points yi nga xamné réseau nañ ko fi yépp after li fi naka son père dina ko jox ma li fin wanté fi nekk né excuse me sama dima dina gi kenn man mu ngi ni rek anyway mang dama girem yi nga xamné ñoo nekk ci li fin bi wanté sama bëgg def rek li fin naka lañ koy test ba xam wax ne ne leyti sen fum nek mom mo ñu direct bi man jexalna tay moy suma last day moy suma lifi nek nekali any problem dal ci serre radio dal mu ngeen ko direct ci serre am leyti sen lifi nek man gennuma serre radio nak dina nek fu non assez hatukole backup as advisor o hatukole like as a panel so nek panel discussion yi ni na hañ ma nek present ba nek present o ko present o panelist so après mang si yi nak mang si behind the scenes so obviously gennuma sé radio wonté defé nak so mandate as directeur of programme jehna tay la jeh de leti sel mo nek ni ñu directeur lefi nak mu ko def dama ko wish congratulations ko baax diko ñaanal ci ci mandatam bi ci am rôle bi ni yenn ko ci yalla dimbalé yalla ubul ko bor sat ak lefi nak lañ ko tété du tok bi nga xamné sé radio dem ñëbu nako ci kanal fo xamné ñun mënu ko wala ñëbu fu nonu sax wa sé do bëgg def rek mo bëgg yoka gërem suma lifi naka lañ koy yeen deklu kat yi nité su nekut won yeen deklu kat yi ak ñi nga xamné ñu ñoo bindé ci réseau santé ak serre radio ñu seen ay email dañuy deklu ni kon serre radio du taxaw for the past 4 years so mag leen gërem bu baaxa baax di gërem suma présenté yi ak colleagues yi nga xamné ñoo nekk de serre radio fi ni ak serre radio santé bëgg na wi naka lañ koy téssé comme ni ñoom demba seen dégg ngeen ko musu ko rasidi be nekku fi suñu jigeen ci kabul bass leyti seen ñu directeur bi Mamadou Fall, Doudou Diouf, LKJ, Nekoutou Moum America, ak Yokal Labangom, ak Kanakan Lamis, c'est ça. Comment est-ce que c'est Souleymane Dong, pour me présenter Souleymane Dong, ak Afan Bo, présenter Ofok Sirir, ak n'y a pas de gens qui ont été présentés sur le jour fini. Bayou Makenak, ak Dimle Sen,
moy dem Lance John Simon America spécialisé service au Santa Team ak ñepp mag la gërëm bayima kenn ñi nga ñepp ñi nga xamne jaar nañ ci serveur jo fi ni ñu interview leen ñu ñew jihi naka yok seen xalaat ci li fi mag leen gërëm bu baaxa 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 ba ñepp ñi nga xamne gëna ni adina comme ni suma ñetti kilifa yoy nonu excuse me ni suma patch Aladji Cham Diouf ak suma papa ki naka professeur Issale Thiaw ak suma kilifa gogu non selem ki salti gebiram puy ak sama benen papa ma professeur mara djou mang leena gërëm bu baakha baax ak ñepp ak ko xamne duga ne ci fi bayuma kenn nak mang leena gërëm bu baax do bu ko def rek ma jox sen ñu directeur bi leyti sen mi comme na tontu lu gaaw ci lu ngal yi nga xamne very quickly summarize ko defé lefé nak lañ koy tété ñu tej mi tago won tay yeen mi tej ñu tej rujo bi leyti sen Leyti jere ngeen jëf merci beaucoup yeen ñepp ku ci nek dégg nañu sa intervention di wax rek né surtout fi may ñëkke affaire religion lenn rek moy solution bi lenn moy solution bi moy ku nek gëmal sa diiné moy comme politique ku nek donal la nga mais li nit ñi bok bu len ko jema def manam budé comme ni mako mëna xé démocrate nga donal sa démocrate bop waye buul def nit ñi yépp ay démocrate surtout li nga xamanteni mom lañu bok li ñu bok té kèn mënu ko xëccu dañ cey teudé ñaxanaay mo waral ñun li nga xamanteni mom lañu yaakaane buñ ko défé ñëpp am jam xeyna nak donagul lo xamanteni tambalé nañ ko waye comme lima wax rek gis nga sama loxo yi ma talal kep ko xamanteni manam yang ci serreur yi ak aussi comme lima ko muna waxe yeen ñi nga xamanteni yeen ay serreur presentes yeen ku nek wax na len len directeur amul len luma fasiyene def te waxuma ci ñepp ak ñima ci wara waxal ku ci nek jox ma sa idea te toujours comme lima eldi doxé rek la majorité va l'emporter manam fi ñepp wax ne li la lol lay obligé def yalla dogal na man non la musti dundé ñi nga xamanteni tay dañ ma jital sax ci seeni ay mbir dama nan len man yelifuma nit ngir lima neex lañuy def lima nakari ken duko def dedet buma day yelif ay nit dama len di yelif ci lo xamanteni manam ku ci nek ma wola laaj la sa xalam ndax man doomu adama la rek mën na joom nobody is perfect nul n'est parfait lolu amna yakarne lu nit yeen ñi fi nek yeb xam ngeen lu jëm ci walum lolu religion nak li tax tay ji ni munu ñoo par exemple ne ñun kat li la lele ku ci nek nang koy gisee ak ni ko ak keneen kanam koy gisee du bok interprétation yi bari na ci côté religion ci côté lu munti do interprétation yi bari na comme interprétation nak dafa bari te ken xamul ki nga xamanteni manam mo yor the right one ñun liñu mëna def rek moy ku nek ñu jox la du moment où ku ci nek dañ la représenter légui nak dafa am lo xamanteni manam yeena ngui tuddé religion man tuddé wumako sax religion man parce que dafa am lo xamné manam ni samay mam doon dundé mën na ko jël exemple samay mam ni samay mam doon dundé ba yex ci fini lolu amna yaakaarné dafa melni comme tay rek man ni may dundé amna lo xamanteni xeyna mom lañu bëggoon mom la bëgg amna lo xamanteni mom lañu bañoon mom la bañ li séré di wax naan bat mi fool obé mañu donc comme niñ ko mëna waxé côté bobu nonu day affaire bu sensible bo xamanteni manam ku ci nek nañ la bayyi nga gëm li nga xamanteni mom nga gëm bu yalla dogalé nak ñu wara def émission yi tay jini comme niñ ko waxé yalla nak atté na mbir mi yépp ndax nim ko atté moy bo sétlo très rarement ngay gis ñaari religion bokku bëss bi nga xamanteni mom lañu gëna fonk comme niñ ko waxé fi sank amna ño xamanteni altiné amna ño xamanteni alxemes amna ño xamanteni aljuma amna ño xamanteni dimanche kon gis nga ni mu démé ñom ñoko organiser sen bop yalla ji moko organiser bopam koku mom point d'interrogation mom la tay def mais dal buñ ci wax kenn ne dinañ la jox ñaari waxtu jox ke ben waxtu wala jox ke genn walu waxtu ah moins que kay def émission bi ne man kat émission bi may def mën na ko def ci 30 minutes wala def la ko ci une heure de temps la koy def
wala awma tan tok ci 2 heures de temps lolu mom kenn mënu ci dara mais ci côté équité manam pour lepp tolo ku ci nek buñ fas yene joxe ku nek 2 hours ñepp 2 hours mom lañuy am té amul kenn ko xamanteni dañ la xébal li nga xamanteni manam mom ngay def. Ok jërëjëf. Ok very quickly late sen because our time we dem fu nek ni pour ñu mëna tecc li ci top li nga xamanteni mom lañ fi jotta échanger rafetlu nako parce que ay nit nak waru ñoo nek rek bu tam sir ne wex ñun ñep ñu ne wex waru ñoo nek bu layti ne rouge manam red ñun ñep ñu ne red dedet dañoo war di échanger ku nek joxe xalaatam ki joxe xalaatam ca bam koy neex ki joxe xalaatam ca bam koy naxari mais bu paré ñu jël ndariñ yépp te xamné fi kenn ñëw fi pour contre kenn ñëw fi pour wax kenn leen lo xamanteni manam lu yénewul manala ñun ñëpp on se respecte waye nak il faut yenn say nak ñu échanger dijé mak am gis num gisé manako dét man gisé wu ma nonu dudu djouf néma ah ni dijé mak gisé la momadou fall néma dédét yow ni nga gisé la gisé ñu def 2 ak 2 bu tam sir te béné man nima gisé non la yaakar na né la majorité va l'emporter ñu def 3 yi té ñeneen ñi ci def xamné bu ëllëgé ñom dañ ci ni idée bo xamanteni xéna ñun mom lañuy def li déma sen wax c'est très important mbir mi dafa am luko taxaju liko taxaju kenn duko fel duñ ko laj inshallah rabbi liñ ci bëgg yëpp ñaan nañ yalla mu dimbali ñu remplir mission bobu nonu ba nga xamanteni ñiñ ci yaakar ñu gis ci seen bop dañ ci gis seen bop waye comme nima ko mëna waxé aujourd'hui xana xamone tay bo néwon kat damay def affaire bi sans religion without religion dana am ño xamanteni dana musa deglu sarajo té sax ñom xamoo ban religion lañu nek waye duñ musa deglu sarajo because dan nam man kat comme fini amul li parce que sérieux nak amna ño xamanteni tay bo len bëggé tougal ciosan la man degguma ciosan té ñoñu ay sérieux lañ ëppalé wo len ci dara fa nga dëkk lañu dëkk la ngay lek la ngay nan lañuy nan kon ñoñu yitam war nga len def ci biir parce que da nga né nak sérieux resource center ak sérieux radio resource center yi duñuy netali wat la amna ño xamanteni fim nek ni ñu ngoy dundu ba neegi ni ñoñu they are most welcome. They are most welcome in the panel, they are most welcome in the radio, they are most welcome everywhere bo xamanteni sere radio tay jini amna lo xamanteni mom la bëgg def. Okay jeri dal yaakar na pour ma gaaw ak pour ma conclure na xelu ñepp dal te xamne inshallah rabbi lepp lu ci def dañ ko def ak concertation jeri doonuñ fi directeur because dañu bëgg li mo ñu neex mom lañuy def dedet doonuñ fi directeur because for example tay jini dañu japp ne rek ñun ñoo wara wax dedet dañ fay don directeur from ñepp ay directeur la. Ok jeureujeuf lay dem jeureujeuf lay ci sen nga xamanteni mom mo bax ci ñepp bu soobe yalla ñu def ko ñu ngi jeureujeufal li ngi jaajeufal ñepp ma ngi sante ñepp sere ressource center sere radio kep ko xamanteni sere community ñepp ma ngi len di sante di len gëreum di len ñaanal tay wax ne nañ ma ñaanal li nga xamanteni mom lañ ma dënk yalla dimbali ñu am ci ndam lo xamanteni sereer yep ñom dinañ ci contane amin goleng jeeringen jeuf ser abdikku kat yi mag leen ñu ngi leen gëreem bu baaxa baaxa ba mag gëreem demba sen mu ci lambi dudu djouf leyti sen makere ndjay momodou fall ak afam bokk souleyman ndong ñi nga xamno joñoon nañu ak jokkal la bagum joñoon nañu mom tamit ñu ñuy mus nañ am lous nañ leen su ñu ngi leen gëreem rek bi moy def man day suma den ak day understand mako man fourth anniversaire sur radio lefit naka yi naka moy suñ ñeneenti anniversaire so lefit naka hopefully next year leyti seen ak gaaya bi dinañ ko defati so ñu ngi leena wish heartily happy anniversaire happy new year by the way si at bs bi ñu ngi leena ñaan ñi nga xamne ñu ngi teudal hôpital ñen lañ yara jox may leen wër ñi nga xamne ñu ngi just genn adina ñen lañ yara xara aljana bu gëna kawé ak cedar souf c'est un cas ñi nga xamne ñu ngi nek ci ci problème yeneen yalla dindi ci problème bobu nonu ñi ngi jërëm ñepp di ñaanal ñepp képp ko xamne yaang fi ni ci adina fi domi africain ak di képp ko xamne yaang ci adina bi ngeen bi lañu oyé sur radio be benen yoon jërë ngeen jëf man la tam sir Diouf. Yeah.
nun way nan gel wa serer radio o ñoxur no serer fop du bi seduk serer radio ho surki serer ci jenn ay ñogoy nanum dida ay ñogoy nanum dida me ay ñogoy nanum dida ay ñogoy nanum dida tata gina ngeno xe isa salingolo xon ko min neto yaakar ay ñogoy nanum